أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine baaxoo ko am ajuma bu jot muy daan commencé 21h léegi waxtu julli moo xaw a sensé boobu moo tax mu xaw a avancé tuuti ci kanam ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di sant buur bi nga xam ne moo nu may ñu fekkee di julli ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dellu si waat xam sa diine moom yóbbaale na aw turam baatu olof la diine rek ko tax a jóg ñu ànd ceeg koo xam ni mooy kii ci sama ndijoor du ma leen ko présenté xam nañ ko imam Serigne Moustapha Ndaw dëkk ba waagu ñaay miin ngeen ko yéen a ko doon laaj temps yëpp ci leeral gi dal gi xam-xam bu sell bu matala bi ak maslaa bi ak laamiso bi yéen a ko doon laaj dellusiwaat na tey bu dee kii nekk ci sama ndijoor mooy Serigne Aline Diop dëkk moom it fii ci nekk ci doon imam ci montagne juma montagne yore benn daara fii daara yaay màgget moom it di borom xam-xam pare pour partager ak ñun xam-xam bi ko yàlla dénk bu ko defee daal mbokk yi bu ngeen nu mayee nopp ak dégg tey loolu ñu naan li kulli makaanin maqaal waaye li kulli zamanin maqaal barab bu ne ak waxam waaye jamono ju nekk jamono ji yaakaar naa ni ñaar moo daje benn bi muy makkatal mukarram bi ci des mooy aidul adha ñu koy wax tabaski incha allahu bu nu mayee nopp ak bët li war ci tabaski ka ko war a def ak la ko mën ak ndax farata la wala sunna ak naka lañ koy defee li ci aju yëpp incha allahu ñaar ñu sell ñii di borom xam-xam den ci indil leeral moom màkkaat xaalis bi mën a aji màkk ak bi mënul aji ak faratay màkkaak ak ndax nganale am na ñu doon laaj ndax nganale ci la bokk wala bokk ci wala ndax wër di tàggoo ci la bokk incha allahu daal boo nu mayee bët ak nopp di nga xam sa diine ci li aju ci aj ak feetu tabaski xam naa bu ko defee rek ma nuyu ki nga xam moo nekk sama ndijoor muy Seydina Sëñ Aline Diop ñoo ngi lay wax bisimilah ci sa kër di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah nga dugg nuyoo. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المشاهدون الكرام نحييكم جميعا بأطيب تحية أطيب من ريح المسك في الأنف وأحلى من العسل في الفم ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk ñuy seetaan yëpp di safoo Jamaa TV di nuyu Oustaz Babacar Mbaye Modou Mbaye ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di ko ziyaara di nuyu sëriñ bu tedd bi ñu jàkkaarlool Mouhamadul Moustapha di leen wàccee seen wàccuwaay di ñaan yàlla subhanahu wa taala sëñ Babacar lépp lu ñu fi ballal yàlla képp ku koy dégg mu yegg ci sa xol amiin yaa rabbal te bu yeggee ci sa xol mu sax ca amiin te bu ca saxee nga nangu ko jëfee ndeysaan ndax boroom xam-xam buy wax bu ne bëgg na ku ko déglu waaye boo ko dégloo ba pare tamit topp ko mooy la alquran di wax ni sami'na wa ata'na ndeysaan naa ñaare am déglu waaye bu déglu ga amee ba pare te mu gis ni la mu doon wax yëpp amul benn jeexantal ci nit ñi ndeysaan daanaka mën naa ni day xaw a découragé la borom xam-xam wallaay ndeysaan kon nag képp ku ñuy déglu rek bu ñu noppee yàlla na am loo ci dégg boo ci déggee nangu ko topp ndeysaan yàlla nañu ko yàlla defal incha allahu taala ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara bismillah macha allah Seydina Aline nuyoo bi am na solo matale na ëmb na lu bëree bëri xam naa bu ko defee imam moom du ma leen ko présenté yéen ma ko gën a xam min ngeen xar kanamam
imaam ñoo ngi lay dalalaat di la nuyuwaat di la ziyaarawaat di la joxaat sa wàccuwaay di amaat kontaan ak mbégte ci bokk ak yow it xam sa diine di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di delloo nuyu. di nuyu ñi ñuy seetaan di wax asalaamaaleykum. récit bu ko defee boo mënee yónnee kii bi rek waa si continuer imaam. ku nekk. lien bi boo nekk rek. ñu ngi lay nuyu. nuyu bi ñu yàlla jox mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen ñaanal jàmm. di ñaan liggéey bi ñuy sumba. yàlla na ko yàlla gërëm. amiin su ko gërëmee yàlla na ko def ci suñu miisaan xasnaatina fi dunia wal axira. amiin boole ko ngërmandeem. amiin boole ko ngërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam. amiin yaa rabbal boole ci aalamiin ngërmande alquran. amiin liggéey lislaam rek moo am tey ak ëllëg. bénéfice. bi yàlla na ci bokk. yàlla na ci bokk diisale suñuy balance xasanaat. amiin fi dunia wal axira. waaw ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di déglu. ndeysaan waaw salaamaaleykum. macha allah imaam jërëjëf yal na saa borom yàlla subhanahu wa taala doole guddal fan wi te yokk wér gi waaw imaam xam naa ñu dem ci sunu manin rek ak sunu aada fi ni jëkk a ñëw rek tey mooy tabaski farata la wala sunna la waaw ndax dañoo gis ni da ngay gis koo xam ni léeg-léeg moom day lebi di ko wut ak wala tànk amul daal du am jàmm ñu bëgg a xam ba xam façon jaamu yàlla di tabaski ndax farata la wala sunna la waaw point bu njëkk boobu daal leen bëggan nga leeral ñu ci incha allah. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci weeru tabaski mu ngi am ci fan yu néew ci kanam. su nekkee ñi jàpp suba ne mooy 26. ñoom suba la ñuy séentu. mooy seen séentu bu njëkk. am na ñeneen ñoo xam ne dinañ ko yóbbu dimanche. muy séentu bu njëkk. su weer bi teroo rek. fan yooyu nga xam ne mooy fukki fan ci la tabaski di am. alxuraan yaxal na ko ci saar yi mu gën ci njëlbeenu laaye yi. wal fajri. wala yaalin ashar. maa ngi gën ci fajar. ak ci fukki guddi. yi njëkk ci weeru tabaski. ñu ne fan la yoo xam ne. yu màgg la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu di jëlee ci moom ne. afdalu ayaami dunia. mooy fan yooyu. mu ne ko moo gën waa fukki fan yooyu mu ne moo gën. ci lépp looy defal yàlla nga defal ko ci fan yooyu. fan yooyu nag ci la tabaski am. sunna mu ëkkada la. sunna suñ faddili la soo xam ne. benn tegtal doy na la ci. mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na. rendi gàttam. waaw. tabaski ne man sama gàtt ngi nii rendi naa ko man ak sama waa kër. Muhammad ak Ali Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. jël beneen gàtt. rendi ko. ne pour sama umma yëpp. sama xeet yëpp tabaski naa leen. kon su nekkoon du lu màgg. du ko def ndax ajalul xeetam. waralul xeetam. wante tabaskil na xeetam. loolu muy tegtale ne. jaamu yàlla bu mag la. boo xam ne gis naa ne foog naa ne bu utee ci di am ci borom xam-xam yi du bëri. wala mais daal ci alfiqul waadix. moom mu ngi ko def sunna mu ëkkade. ndax yonent bi tëkku na ne. ku am njëgu xar. te jëndoo ko. tabaski. bul jege suñ julleekaay. allahu akbar. am nga xar am nga njëg jëndoo nga ndax tabaski la rek. déedéet loolu dañu ne bul jege suñ julleekaay. man ndax mën nañ ko leb. waaw soo yaakaaree njëg. nga xam ne nit ñaa ngi liggéey léegi. di feye ko par weer bu dee. day gis koo xam ne su weer deewee ci saa si du jot alalam. peyoram. mën na def ay fan. kooku yaakaar ne dana jot mën na ko leb. dëgg la dañ ma sax ci fiq Malik. ñu ne soo amee ñaari xar. ñaari yére. xam ne soo jaayee benn bi. am njëgu xar. jaayal benn bi jënd xar. pour rendi rek. waaw ndax dañoo bés boobu. munoo defal yàlla lu ko gën a mën a. yombal seen tuural ko deret waaw. ci tuural ko deret. allahu akbar. ñu wax ci karaw yi ne karaw bu ci nekk. day nekk ay tayibaat. karaw bu nekk ci. tayibaat mooy lan ndax baatu arab la. mooy ay yool yu dul jeex. ay yiw ndesa ak fay. ay yiw. yu dul fay. yonent ci wax sax ne na ngeen màggal seen tabaski. azimu daxayaakum. ndax mooy seen waruwaay ci booy jëleen di jéggi siraat. moo tax kon ngay am sa xar bu baax. nga xam ne dafa mët ba jëni dammul. geen gi cëkkul amul benn ayib. mët. yooyul mët na tabaski. fokk ñaar la.
nga dem jëndee ko njëg goo xam ne dañ toppatoo xar bi moo tax nga jënd ko def ko ngir yàlla ndeysaan jubluwoo ci benn pukk réew loolu yonent bi moo ñu ko digal ndeysaan allahu akbar loolu tabaski masha Allah daal imam moo waaw si naa yow loo jàngat ci imam man imam dani yonent bi ñaari xar la rey mu ni benn bi daf ko xar boppam ak kan imam xeetam benn bi boppam la ak boppam ak njabootam ñaareel bi xeetam yëpp waaw kon ñaareel bi xanaa est-ce que ku amul tabaski doo war a aju foofu wala dit imam jërëjëf oustaz di sant oustaz bu baax a baax macha allah wax na lépp xam nga mbir mu ne buñ ko tegee ci jaamu yàlla waaw mën naa oyof mais buñ ko tegee ci puukare day diis mën naa diis dëgg la gis nga benn baat bi alquran wax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha gis nga baat boobu dafa tënk lu bari ndekete kon am na nit ki mais nag di ko firi ci olof de ndax boo ko waxee am na ñu déglu arab laa yukallifu mooy yàlla tegul benn bakkan lu mu attanu ndeysaan lu mu teg nit rek fekk na nit attan na ko te lu mu teggit am na luy daje ci loolu ba tax loolu mën a teggeeku day heure bu tegee dara jàmm bi rek am na ay charte yuy daje pour mu mën a appliquer loolu bu charte yooyu dajewul dañ ko koy mujj teggil julli moo ci nekk benn jaamu yàlla boo xam ni dañ lay wax ni boo mëneewul nii defel nii boo mënul taxaw julli taxawal wéeru boo mënul taxaw wéeru nga toog bañ a wéeru boo mënul toog wéeru nga toog wéeru boo mënul tëddeel ndeyjoor boo mënul tëddeel càmmoñ boo mënul jaaxaanal boo mënul sax dëppal waaye daal na fi xel mi nekk ngay mën a julli rek mais mboolem jaamu yàlla bu mu teg am na benn ngant buy tax loolu mën a dàqu ci tabaski rek comme li nga laaj sang bi wax ko léegi oustaz mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg gi mu bëgg xeetam tabaski bi mu njëkk a def dafa rendi ñaari gàtt wax ni bii rendil naa ko sama njaboot bii nag maa ngi ko rendil sama xeet képp ku ci amul tabaski rek da ngay dugg ci biir loolu mais xam nga ñun tabaski pour lan lañ koy def ñun dañ koy def ngir njaboot defuñu ko pour jaamu yàlla li ëpp bokk dañ koy def ngir njaboot maanaam mënuma bañ a attention ok waaw bu ñu ko defee pour njaboot xanaa kon yàlla duñu fay déet ak naka yéene la ko ji defee pour njaboot ah waaw yéene ji moo tax da yéene jafe am solo gis na yéene mooy lépp xattaa jaamu yàlla boo ci dugg sax yéene moom mooy njëkk a dugg jaamu yàlla ji soog a egsi moo tax bu yéene teewul rek ba ci xattaa ci julli dafa bokk ci farataya mooy yéene ndax yéene ji faw mu teew nga dégager lépp lu dox sa digganteeg àdduna ak loola dëgg mal yàlla subhaanahu wa taala mais xam nga tey ba ci Sénégal li ñu jàppee tabaski boo amee soxna da ngay tabaski boo amul soxna doo tabaski dëgg la kon kay soxnaa tax ngay tabaski yàlla taxatu ndeysaan boo amee doom da ngay tabaski boo amul ay doom doo tabaski day gis waaju nekk ci kër gi daanaka mën naa ni li muy financé ci yoonu ci tabaski bi maanaam ci ay yére ak i dàll ak ay matériel lépp te loolu du sunna si de xar mi mooy sunna maanaam li muy financé yëpp boo xoolee mën na romb 200 000 francs te mënul jënd benn xar bu 60 000 francs kooku lan lay def est-ce que la taxoon tabaski jug kooku mang ca léegi nag moo tax ñun ñuy sonal suñu bopp day gis koo xam bu tabaski ñëwee dana leb mais imaam dogguma la kon célibataire day tabaski célibataire maanaam képp koo xam ne mu kallaf nga képp koo xam ne mu kallaf nga rek maanaam sunna bi day daal yéen war a tabaskee nag yéen war a tabaskee ñoo xam ko di nga ci ñëw waaw incha allah maanaam képp koo xam ne mu kallaf nga waaw rek sunna mu akkada bi imaam wax léegi day dal ci sa kaw sunna mu akkada nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne xawoon tuuti rek mu nekk farata tuuti woon rek mu dugg ci biir farata te li imaam wax rek doy na ngëneel mooy yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax muy xadis bu wér mu wax ni nit ki bu tabaskiyee yàlla nangul ko tabaskeem mboolem lu nekk ci xar mi dañ koy def buy misaanu tayyibaat mooy peesekaayu yiw yooyu yu sell yooyu rof ko ci téere jëfam bi nga xam ni yowmal qiyaam yàlla daf ko koy jox muy sekkere boo xam ni lépp lu mu ci defoon bis boobu lay yulleeku muy iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba ndeysaan allahu akbar kon téere jëf boobu ndekete lépp lu mu doon jëf digganteem ak boroomam day feeñ alquran ni lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ndeysaan kon loolu ba ko yàlla waxee rek la tënkoon mbir yi xoola
xar mi lu mu rëy yàlla nee na amaluma solo mën na ndawit wala mu waaye na ma tabaski nag imaam dina ci ñëw léegi man foofu duma ci ànd ak yow waaw parce que imaam mii sànq dani na nga wut xar moom mag parce waa que xar mi léegi ci nga war a yëg pour booy jéggi siraat idi du imaam lan nga wax yow nga wëlbati ni jërul ñu ko def xar mu rëy waaw moom laa wax dama ni ah dama ni waaw xar mën na jar 60 000 sax man tabaski mais na fekk charte yi daje imaam dana ci ñëw bu ci ñëwee tamit dinañ ci dikk insha allahu taala mais dafa am charte yi daje ci xar bi mais ñu ñëw ci li nit ki war nit ñi xam lan mooy importance tabaski ba pare ndax dañ ci war a toggoo loo xam ne yàlla togguñu ko wala loolu ñoo ko togg suñu bopp mooy ñoo ko teg suñu bopp xam nga nit mën na jënd xar mu 60 000 waaw am ko jënd xar mu 1 million yàlla nangul borom 60 000 bi bañal borom 1 million bi waaw imaam de loolu man sama xel mënu ko nangu ba di nga ko leeral bokk waaw kay xam nga lu tax da ngay dégg jàkkee bu ñuy laaj xam nga lu ñuy wax xeebul yéemul wax ju ndaw la mais bu rëy la xam nga lan mooy xeebul yéemul mooy ki ngeen koy jox dara feesul bëtam ak lu mu rëy nag mais dara ndaw ba mu xeeb ko ndax amul lu fees bëtam moom yàlla subhaanahu wa taala ça veut dire que yokkalu ko dara daal yokkalu ko dara wàññilu ko dara dëgg la ñu ni xeebul yéemul ndekete kon dërëm bi nga def ci yoonu yàlla bu ko xeeb ndax mën na nekk njot sa digganteeg safara waaye 1 milliard bi nga def ci yoonu yàlla ba tax nga naw ko foo toog nettaliwaat ko mën na la xañ li nga waroon am sa digganteeg sa borom ba jëf ji yàlla du ko nangu moo tax ba ñuy lim ci xaraam ñu limoon al ujbu wa yaxrumu alayhi al kazibu wal xiiba wan namimatu wal kibru wal ujbu ndeysaan heure bu duggee rek jëf yàqu na kële nag borom 1 million bi boo moytul daf koo def ngir ujbu ngir naw jëfam ngir riyaa ngir ngistal bañ na ko ba xar mi bëccëg la koy wàccee te bu koy sang day wax ne xale yi pourtant biir këram am na fu mu ko sangee mais day xale mi dem leen ci potlam bi ngeen sang ko xar mi di wane boppam ci mbedd mi nga gis ni ku romb rek ay waay xar mi rëy na di xaru 2 millions mais ixdaaru niya amul bi mu koy def mooy teewalul yéene xaalis est-ce que yéenewul loolu yàlla aussi toot nag est-ce que yéenewul yàlla lu rëy ba tax mu wut loolu imam waaw non waxuma xar tabaskee xar mu mag dafa xaraam de déedéet wala déedéet maanaam li ma wax mooy def ko ngir ba nga koy def da nga bëgg nit ñi wax le ni sawaay xar bu rëy la jënd borom 60 000 yi nag moom booy xool ba muy même xattaa bi muy jënd xar mi boo moytul 60 millions yi la ca tegu ci wàllu dépasse am bariwul mais da koo def ngir ni comme ndigal la bu bàyyi ko ci yàlla subhaanahu wa taala mu def ko ngir ndigal loolu jaamoo ko yàlla subhaanahu wa taala mais kële boo demee ci xol ba la nga fay fekk mooy puukare yaa ngi dégg moom moo tax kon foofu dafa am luy dégagé wu yàlla ni ak li xar mi di rëy yëpp la muy toll yëpp lekk ga yow la la ca aju yëpp yow la soxlawu ma der bi soxlawu ma yàpp soxlawu ma dara lenn rek laa ci soxla muy taqwaa bi jóge foofu ci yow di jëm si ci man te maanaam taqwaa bi ci biir xar bi rek buñ ci ñëwaatee dinañu leeral maanaam taqwaa biñ ci war a jëlee lan la ci biir tegal na foofu subhaana ndeysaan allahu akbar macha allah si imam Aliou shukran barakallahu fiik xam naa fi ma la dogee amal na solo sax mais imam it dafa am lu mu war a leeral yéen war a tabaskee yan ak yan la ak yi ko mat di nga ñëw ci kii fi ma la doge kii na mais imaam nga leeralal nu yan bàyyi ma la sayraxatul islamiya wax ni war nañ koo tabaskee wala bu mu ci doon it moo xam ginaar la wala picc la wala xar la wala bëy la am na nombre bu mu war a am moo xam ci ay at la wala ay weer soog a mat tabaskit ndax xam nga ñi mel ni man dañuy dem rek rëyaay ba mën na leen caa yóbbu wala béjjën ya xoolunu ba xam est-ce que am naa lu mu war a am ak war a am naa lu mu war a manqué ak yooyu nga dimbali ci nit ñi imaam fi ma la dogee kii na waaye ñoo ngi ñëw alhamdulilah yi ñuy génne azaka juróom-ñett yi ñuy génne azaka moom la ñuy tabaskee waaw mooy giléem bu góor bi bu jigéen bi nag bu góor bu jigéen xar bu góor bu jigéen béy bu góor bu jigéen muy juróom-ñett ndeysaan juróom-ñett yooyu ñu doon génne azaka moom la ñuy tabaskee su nekkee nag ki ngi dem Makka la nga xam ne mu ngi def tamaton dina tuur deret wala ñuy bëgg mu def géléem su ko amul mu def nag door a ñëw ci xar door a ñëw ci béy bu nekkee nag ci sunna yonent bi la alayhi salaatu wasalaam li gën ci tabaski mooy xar comme Sénégal waaw xar moo gën ci xeet yi ñuy tabaskee
na am nag juróom benn weer wala mu fokk ñaar lu mu tuuti tuuti wala mu fokk ñaar waaw fokk ñaar boobu nag màndargali ci ndax ñaari xar bu fokk ñaar dafay mën tabaski moo tax boo déggee ñu ne na fokk ñaar la wala nga xool day nekk xar bu suur du am benn yooy ba nga xam ne day ñàkk geres béjjén yi duñ damm dafay mët geen bi tam bu nekkee ci cosaanam geen bu gàtt la woon duñ ko bañ wante bu nekkee ci cosaanam geen bu gudd la mu am ayib bu benn ceer bi demee dootul mët tabaski lu dul yi ma la wax nii yëpp nga xam ne nit ki dafa jënd xaram ba pare béyam ba pare ñu ne suba la tabaski ayib fekk ko ci lislaam da ko koy jéggal waaw loolu maa ngi ko jëlee ci benn fatwa bu benn borom xam-xam bu mag doon def mu ne jënd nga sa xar bañ ni suba la tabaski xale yi doon ko sang tànk bi am jafe-jafe mu ne duñ la teg ne foog nga utiwaat xar dañ la koy jéggal waaw loolu diir naa ko ci benn fatwa waaw ndax ci guddi gi la xew wante bu nekkee nag jamono bi nga koy jënd xar maa ngi soox bu fës waaw du ma tabaski béjjén bi damm na bay nàcc wala mu am góom wax nañ sax gémmiñ bi buy génnee xet du ma tabaski waaw tabaski daal dañ koy tànn wala ngay dégg ñiy jaay di wax xaru yar lu ci am solo mooy xar boo xam ne dañ ko toppatoo tàggat ko waaw suy béy doo gis ñu bëri ñu ko tabaskee ndax mat na tabaski boo ko tabaskee dara nekku ci wante nit ñi ñoo ko xaw a sib dina nekk béy boo xam ne bu at bi matee moo gën waaw ba dugg ci ñaareel at wante su amee at rek day mat tabaski kon su nekkee ne ci sunna la di nga gis sax bu tabaskee ganaar ku mel ni ki Bilaal radiyallahu anhu tabaski jot na mooy li imaam doon wax sànq laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa xëy na amul njëgu xar amul njëgu béy mu jël ganaaram tabaski ganaar tabaski kenn ganaar loolu nag tumuraanke ci saxaaba yi yaakaar naa moo ko mës a def boo ko fi defoon tam du doy waaw wax na dëgg tam ci ne nit ñi njaboot a tax ñuy tabaski waaw wante ragal naa ne dañoo xamul rek dañoo xamul xam nga lislaam soo ko jàngul da ngay foog ne da ngay wét ci ay mbir yoo xam ne boo ko defal muy ngëneel mooy tabaski boo ko mënee rek di mu kallaf da nga koy def waaw nag topp na ci waaw nag topp na ci bu nga xam ne ci tabaski bokk na ci yi ñuy bokkaate juróom-ñaari borom kër waaw mun nañ bokk benn nag xar nag du ci mën xar kenn ku bokk ci borom fekk sunna nee na juróom-ñaari nit mën nañ bokk nag jënd ko ñaari at ñetti at day mët waaw géléem tam dañ koy tabaski ndax moom moo ëpp nag dañ kenn du ko rondi dañ koy loj suñ ko rendee du mët tabaski dañ koy loj waaw loj boo ñu wane ñu loje gëlëm mooy dam benn tànk bi waaw loj ko loj mooy loj bi njàng ci téere yi rek waaw moom tam dinañ koy tabaskee wante ni ma la waxee ni mooy noonu la toftaloo ci ki nekk ci aj waaw géléem nag xar béy fii nag nag a gën waaw fii nag xar moo gën waaw xar mu góor kuy su ko amul xar mu jigéen tàppa nga da koy mën a kii tabaskee waaw ñooy mooy loolu mooy ngëneel li daal waaw loolu mooy ngëneel li xam naa oustaz dina gën a yaatu li moo ci fàtte rek moom dina ko leeral ndeysaan incha allah imaam yow maa ngi delluwaat yow yaa ngi doon wax ci wàllu taqwa bi jërëjëf nga leeral li nga wax ci taqwa ni ndax suñu borom moo ni lan yanaalal allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum waaw nga ni ragal yàlla gi rek la ci soxla ragal yàlla ji rek la ci yàlla soxla xam nga ci sa émission passée dafa am loo doon jàngale ci diggante Ismaïl Ibrahima alayhi salaam ñu wax ni sax wuute ni Ismaïl lañu waroon rey wala Ishaq góor ga di ko leeral ci xilaasu zahab saani zabihayn Ismaïlu qaala biza annasibu zabh inda turbati lkarami wa qila Ishaqu haza qawlu man nasabu azabha fi iliya nahjal hudastaqimi ñi ni Ismaïl la ñoom dañoo askane la rey ga ci Makkatal Mukarram dëgg la waaw ñi ni Ishaq la dañ ko askane na ci baytul muqaddas mooy Jérusalem mais ala kulli xaalin ala lu ci mën a am foofu dafa am lu loo fay jàngee mooy yàlla subhanahu wa taala chaque jour kilifa ci biir këram bëgg na heure bu santaane rek ñëpp jëf
xool ko ci kilifa ci biir këram rek mu santaane yenn soxnaa mi bañ lan lay yëg wala mu santaane lenn ci ay njabootam bañ nekkata kon yàlla subhanahu wa taala bu santaanee dara li muy bëgg rek mooy nit ñi bañ a xaar dem jëfandikoo loolu ba pare foofu mu jàngale fa lu doy waar mooy xoolal ki dund ba toll ci lu jege téeméeri at wala mu mat ko yàlla joxu la njaboot ak doom ak ni mu mel nga xëy yàlla jox la ko fa doom ji demee nga xam ni doom biy dem bay toll ci ñetti at ñeenti at juróomi at foofu da ngay gis ni xol sa xol di neexee ndax day toll foo xam ne mu ngi jaxasoog yow di foog yow yàlla xëy di la nattu pas-pas di xool ba xam am na lu nekk sa xol lu remplacer lim la jox wala déet xëy nattu la ni leen rey ko ndigal jóg mais xoolal li yàlla di def nga waxtaan ak sa soxna ak fi mbir yi toll sa soxna xamal ni la jëfandikoo ndigalu yàlla nga waxtaan ak ki nga nar a rey muy sa doom xamal ni la bàyyi jëfandikoo ndigalu yàlla waaye na nga fexe ba boo koy def nag da nga takk samay bët ndax aqu njureel bañ maanaam cofeelu njureel bañ la jàpp ba dootoo mën a jëfandikoo li la yàlla sant waaw mais xoolal loolu yàlla xëy subhanahu wa taala remplacer la ñu naroon a rey muy am xar léegi xoolal taqwa jooju kooku amoon ba gënat léegi bakkan ak doom ni mu fooree mu delloo yàlla njukkal ngir lépp yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na xar mi boo koy tiim di ko rey boo koy tiim di rey xar mi fàttalikul ni bakkan bii nga tiim di rey bu dee am na lenn lu yàlla daj ci ruux lim daj ci ruu xar bi loolu la daj ci ruu doomu aadama lim daj ci ruu sankalañ bu dee am na te amul mais bu dee na muy bindee ruux sankalañ bi noonu la daj ci ruu doomu aadama bi yàlla gënat lëlale li wax ni wax wala xadd karram naa bani aadama yàlla nee na ki nga tiim di ko rey gënuloo ko yàlla nee na maa am lu fadila bu ma def ci sa kaw ci maanaam bu ma jëlee ci sa kaw teg ko ci kawam ma terelee la ko ba tax nga koy rey yàlla nee na boo koy rey na sa xel dellu ci man nga xool ni ma la terelee yow doomu aadama ndax munoon naa la def xar mi yow jël xar mi def la ko muy yow ñu tëral la tiim la di la rendi comme nañ la doon rendee Ismaïl wala Ishaq yàlla nee na ma gënat leen loolu kon njukkal bi delloo ma ko man yàlla te xam ni teraanga gi man la kon ndekete nit ki même buy tiim xar mi di ko rendi moo xoolal baat yi ngay wax imaam dana ci ñëw mooy bismillah allahu akbar ak loo mën a wax xar mi méddina barke diw ak barke naa nga ma imaam dana ci ñëw ay leer waaw imaam foofu yàlla rek koy dugg waaw parce que imaam dina laaj am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu jëkk rendi seen imaam foofu dinañ loolu danañ ci ñëw waaw imaam ak ñëw waaw mais maa ngi ci taqwa ji ngay jëlee ci booy rey xar bi ndax xoola wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa xoola nekkati jaam bi lépp lu muy def digganteem ak boroomam ragal yàlla la ci yóbbaale kon ndekete xar mi ngay rey sax moment bi ngay tiim di ko rey da nga war a yóbbaale ragal yàlla maanaam dafa am leneen beneen jeexantal bu mu war a def ci yow mais tudd sëriñ bi la ñaanal ba tax nga am xaalis barke sëñ diw barke sëriñ diw non man damay laaj rek waaw ba xam ndax xar mu méddina boo koy wax méddina kenn du ko lekk kenn waru ko lekk matatul tabaski mais sëriñ bi am na cër ci yàlla nag xoola ak sëriñ boo mën a tudd maanaam ab jullit bu déggee nga tudd ko rek xar mi dootu ko lekk waxuma la mu mat bañ a mat tabaski be mais day métti ndeysaan allahu akbar macha allah maanaam li ñuy tuddee métti nag ci jullit ak li yéefar di tuddee métti bokkuñu jullit am na noo xam bu ko rendee rek amatul sañ-sañ lekk ko yéefar nu mu rekkee rek nu mu rendee day lekk foofu laay waxee maanaam bu boobaa métti day daal di dugg amuloo sañ-sañ yow jullit bi lekk xar moom ndeysaan waxuma la bay xam nga mën dara mën na bañ a mat tabaski moom ba pare terewul dañ koy lekk waaw si mënees na ñaawal ci rendi waaye dañ koy lekk léegi nag maanaam xar mu mat tabaski ak xar moo xam ne dañ koy rendi lekk bokkuñu xar mën na bañ a mat tabaski waaye bokku ci li ñuy rendi lekk mën nañ koo ndawal waaw maanaam da ngay am ndawal waaye doon tabaski ndeysaan léegi nag maa ngi ci taqwa bi ngay jëlee ci bi ngay rendi xar mi xoola xar mi nga tëral ci ndey ak baay la jógee comme yow ni nga amee ndey ak baay mu namp ci way jur yow mi koy rendi namp ci way jur nga jëlee ko ci ay mbokkam gétt ga mu nekkoon yow nga am ay mbokk comme moom ni mu amee ay mbokk waaye lépp yàlla teral la ba tax nga mën ko jëlee noonu ñëw teg te ki ngay tiim di ko rendi muy xar mi
bu ñu nattee kattan gi ko yàlla jox ak kattan gi la yàlla jox mu la ëpp kattan yow doomu aadama bi bu am na bu loo xam ne bu ko yàlla defoon ci moom rek doo ko mës a rendi mais yàlla dooleel la am xel moom la jox moom ko joxul ba nga mun koo piège ba tëral ko rendi ko kon taqwaa googu heure bu ne loolu war nay dox sa diggante ak sa borom nga xam li la yàlla terale mais du tëral jël paaka bi rek rendi rek jël sa paaka teg ñu feesadoo xale yi lekkandoo yow mii borom kër gi rendi war na am lenn lu mu am asar bu mu def ci sa xol ci sa diggante ak sa borom kon tabaski il fallait que nit ñi xam ko su ma la déggee du noos daal xam naa déedéet noos maanaam après la noos gi mooy feet géeg lépp am na lu yàlla bëgg loo ko delloo moo tax xam nga ci biir aaya bi wax naa ko sànq lan yanaala allaha luhumuha yàlla nee na soxlawu ma ndawal li yéen a koy lekk ndax malaaka yi ma am rek malaaka yi ma am laa yakuluuna wala yashrabuuna wala yanaamuuna wa hum ibaadun mukarramuun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun malaaka yi ma am soxlawuñu lekk soxlawuñu naan du ñu sëy bañ na ko doo dégg malaaka bu jigéen doo ko dégg fenn du ñu lekk du ñu naan lenn rek la ñu am yàlla nee na lu ma ni ay woon ñu ñanga ca lu may tere doo leen jógis sax bala doo leen ca fekk ba du ma leen ca fekk ba leen koy tere kon yàlla maanaam ñooñu mu am soldaaram yooyu rek waxuma laa na nga tudd yàlla kon yàlla bu ne luhumuha malaaka yi sax soxlawuñ ko wala dimaa'uha deret jeeg la ca aju yëpp derweek lépp soxlawu ma ko ci yéen lay delluwaat waaye yàlla nee na lenn rek laa soxla ci tabaski bi ngeen di def mooy waaye walakin yanaaluhu taqwa minkum maanaam ragal yàlla gi ngeen ciy jëlee man moom rek laa soxla te lan mooy taqwa mooy al imtithal bi awamirillah jëfe lépp lu yàlla santaane dëgg la waaw bàyyi lépp lu yàlla tere dëgg la xam nga loolu moom mooy taqwa la nga di ko wax ci olof waaw ndax boo ko ñi lay seetaan ñëpp du ñëpp dégg arab waaw mu ngi noonu waaw kon maanaam loolu la yàlla soxla subhanahu wa taala te boo xoolee chaque jour rek grade yi muy tappal ñi mu koy tappal mooy mu ngi leen koy tappalee ci ragal yàlla inna lil muttaqina mafaza wallaay waaw am na feneen fu mu wax inna lil muttaqina fi jannatin wa uyun wattaqullah wa yuallimukumullah nekkete xam-xam dëgg-dëgg pour nga am ko sax yàlla di la xamalal boppam lu mu dul xamal gars yi da ngay ragal yàlla si aj Malik wax ni alayka tuqa ndax inna al xuyura jamiaha tadammanaha xoola maa ngi lay dénk nga ragal yàlla ndax mbooleem lu yiw ragal yàlla ëpp na ko xoola boo déggee ñun la nit ki dafa yiw sax jàppal ne ko ragal yàlla la mais boo déggee ñu tuddal ko lu yiwee di rek xamal ni ragalul yàlla ndax am na lu muy def lu yàlla bëggul wala am na ci lu mu nekk loo xam ne yàlla bëgg wala am na ndigalu yàlla yu muy daw kon nekkate taqwa moom mooy lépp loo xam ni yàlla subhanahu wa taala bëgg na ko te muy yiw day dugg ci taqwa mais lépp lu yàlla bañ te muy soofaan rek day génn ci taqwa moo tax alquran li mu ko tudd ëpp na 300 fois ndax ni mu ko ñoree waaw daf ko ñor waaw moom ragal yàlla nekkate ku ragalul yàlla doo egg ci buntu yàlla maanaam buntu bi sax doo fa taxaw dëgg la kon nag yàlla nee na xar mi ñuy rey moom leen ne ko ci dor mooy taqwa biñ ciy jëlee kon ndekete boo tabaskee moment yi nga tabaski te amul benn taqwa bu mu def ci sa xol yow yëgal ni da ngaa am ndawal mais tabaski amuloo ko la yàlla soxloon boog defuloo ko parce que wax na boppam yow kon ndawal leeg yow ak sa famille xeet geeg ngeen tëb kontaan feet ci la mooy ndax bisu feet la jullit ñaari feet rek la am dinañ ci ñëw muy korite ak tabaski lii rek booy feetu jullit mooy bis boo xam ne bu ñëwee na ci xolu jullit yëpp bég xolu bi di jullit yëpp kontaan pourtant 31 décembre ñëpp dañuy kontaan ak 24 bokk ca nag loolu bokk ci suñuy feet pourtant da ngay gis boo déggee même ñu poto lampe yi ñu teg kay fleur xale yi ñu jëndal leen ay loolu ci tabaski la war nag ci tabaski loolu ci tabaski la war tabaski moom bu ñëwee lépp rek dañoo war a changé war kon ñun dañoo dem fekk ñeneen am lu bees waaw dañoo dem fekk ñeneen bàyyi suñu les bàyyi li ñu moom ñoo ngi ñëw tuuti sukkur masha Allah si daa soo tët imaam dañoo bëgg nga ñëw na ci benn parce que est-ce que jullit bi am na droit jëkkër rendi imaamam bëgg nañ nga leerale ni ko ak ku ko rendi lan moo ko ca fekk ak sarti rendi ndax boo man oustaz mi dama jàngat ci bi muy wax ni kat ni rendee kon nit ki daal warul jàpp ni daa war a yabal benn waaye rek dama rendil ma moom fekkewul kiiwul ak yooyu yëpp ak nani rendee wala kuy rendi li nga war a wax
daal bëgg na nga leeral nu ndax am na ci ñoo xam ni léeg-léeg moom dañuy ñëw rek daal di rendi duñu xool ba xam imaam rendi na wala ak kañ la nit ko war a rendi bi sax kañ la war a doon ndax suba teel la war a nekk wala mën na noo rendi ay 4 heures ci bëccëg wala déet rendi bi ban heure la war a nekk waaw ci julli tabaski dafa bokk ci am teggi nag sa imaam ci jaamu yàlla yëpp teggin dafa am doole ci jaamu yàlla defee ko niñ la ko santee bu nekkee ci tabaski la bu su tabaski da ngay dem ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jullit bi xëy na dem julli ci jàkk ji julli fajar julli suba muy bésu aydul adha su ko defee bu ñëwee sangu waajal dem julli ci sangu ba set sol yére yoo xam ne yu bees la ak nu mu mën a mel bu nekkee jumaa la dañuy bëgg nga sol yére yu weex waaw xayrul libaasi al biidu yow ngay jàng ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam li gën ci yére mooy yére yu weex kon jumaa dañu bëgg mu sol yére yu weex tabaski nag ak korit dañuy bëgg mu bees mais imaam bu lu bees nag bu ko nit ki amul nag xam nga sama classe gi bon mënoon na bañ am lu bees su ko amul wante bés bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yére pour tabaski mantoom bu verte boobu soo ko gisaan mu sol ko mooy bésu Aïd la daf ko dencoon waaw dama xamul ndax mooy bi mu tayle ci yoxoot yi ba ñu jëli ko ginnaawam dundam waaw wante amoon na yére tabaski ak korité soo ko gisee rek mu sol ko moo tey Aïd la kon loolu yére bi moo ci première nga dox génn ak sa njaboot sangu nañ sol nañ yére yu bees ngeen ànd génn tudd yàlla bég jigéen ñi sax dañuy génn bés boobu ba ci ñi am ngànt waaw yéen dafa leen daan génne ñu ñëw fekkee julleekaay bi ñi am ngànt beru nële wone doole lislaam nga ñëw su nekkee sunna lañ topp mooy duñ ko jullee ci jumaa buñ tëj dañ koy jullee ci nànd foy-foy fu yaatu loolu mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Ali rek moo ko mosoon def julli ci jumaa ndax ngànte moo taxoon lu mel ni ki julli nawet tabaski tombe nawet wala korité tombe nawet wante dañ daan jullee fa boo ñëwee tahiyatul masjid du fa am yoon doo ko julli da ngay ñëw rek toog su nekkee nag ci jàkkale soo ñëwee di nga def tahiyatul masjid ñaari rakka door a toog su imaam bi ñëwee kabbar juróom-ñaari kabbar yoon bu njëkk bi juróomi kabbar ci ñaareel bi jàng lu mel ni wa shamsi sabbihisma rabbikal a'la taaye sëlmal nga déglu xutbaam dina xutba boo xam ne day sant yàlla kabbar ci bés boobu nga déglu ko ba mu pare su paree dina rendi gàttam dina indi gàtt imaam ci biir julleekaay bi ñëpp teewee ko dimbale ko mu rendi gàttam suy rendi gàttam di nga dégg mu ne bismillahi allahu akbar rendi dem ñëw dagg aw daaji bu daggee rek mu siddi yu dëgër yooyu bu demee ñëw rek gàtt bi sedd na mu ne rabbana taqabbal minna su yemee foofu baax na yàlla nag ma nangul innaka anta sami du'a innaka anta sami alim loo si wax baax na yàlla nag ma nangul sama tabaski bii yonent bi nii la daan rendee gàttam léegi ñëpp gis nañ mu rendi soo ñibbee te mën a rendi sa gàtt li gën mooy nga rendi sa bopp soo ko mënul nga sant kenn mu rendi ci sa yéene ndax da ngay tabaski su nekkee benn gàtt nga am pour sa njaboot yëpp nga yéene sa soxna yéene waale sa waa kër yëpp ni ko yonent bi defee woon sallallahu alayhi wa sallam ci tabaskil xeetam su nekkee nag ku ne mën na am gàttam loolu du yàq dara wante nii la ñuy rendi man baal ma question bala may kii dañu ni am na ñoo xam bu ñuy rendi yow ku góor ki boo sëggee bay rendi sa soxna day jàpp ci sa ndigg waaw mi ngi nii léegi rek soog a ñëw nit mooy bañ mu raw ma waaw mu ni njaboot gi day ñëw jàpp sa ndigg yow mu sëgg rendi loolu daal xam naa ne loolu ci la bokk wala bokku ci bokku ci xam nga yéene waaw dañ xamul doole lislaam ak yéene ak kattanu yàlla maanaam yàlla yéene sax dañu wax ne kenn du ko tudd sax ci làmmiñ ci xol lay nekk da nga koy yéene rek waaw yow bi nga demee pour jënd sa xarum tabaski nga xam ne benn gàtt ngay jënd waaw yéene nga sa soxna ak sa waa kër yëpp da ngay yéene ba ngay jënd gàtt pour tabaski bi nga déparé ak sa njëkk rek ngay dugal yéene boobu mais imam pourtant am na ñoo xam dañ naa maa ngi jëndali soxna si tabaski Aliou Diop mii fi ne bu doon dem marché boo dajak moom foo jëm mu naa damay jëndali soxna si xar mais est-ce que loolu est-ce que de moom na tabaski rek yóbbaale soxnaam góor ñi loolu la cëpp de dañ naa maa ngi jëndali soxna si tabaski kon de tabaski soxna si la daa wala duñ tudd baat tabaski sax maa ngi jëndali xar soxna si wala xale yi laay jëndal xar déedéet loolu moom
loolu moom xam nga du wér da ngay tabaski ngir yàlla wax na ko sànq wax na dëgg maanaam li ngay def da nga koy def ngir jëm yàlla xam nga lu ci am solo la yéen dafa innamal a'malu bin niyyat wa innama li kulli min ma nawa mu ne jëf yi ci seen yéene rek li ñuy wéree jëndal rek pour tabaski yow ak sa waa kër yéene boobu ngay defee léegi imaam la war ko leer bu baax a baax jàpp ci mbagg bi buy rendi wala ngeen tungoo ba tey ñu ngeen xamul loolu bokkul ci tabaski ndax léegi mën na sax bañ a ren léegi nag bu nekkee sëriñ bi dafa nekk léegi ku ay atam bëri na mënatu rendi kon kee di ren dañ ñam jàpp ci ay képp la xam xëy du ko nangu xëy du ko mos a nangu kon moom rendi bi tabaski bi rek moo ci am solo rendi soo njëkkee rendi sa imaam nag wax nañ ne amoo tabaski ci ngir imaam Malik nga am ci mazhab Malik te mazhab bu dëgër la waaw léegi gis ñu koy def man tabaski daaw seen naa sam benn dëkkandoor mu génnee ñaari xaram comme dëkkuwaay dafay xat ci mbedd mi li ñuy rendee ma seen ko mu rendi benn gàttam dama dem ba ci moom ma ne ko da nga tabaski ma ne waa ren naa ma ne ko bul rendi ba ca des ndax imaam rendeegul wallaay waaw mu xaar ba imaam ren benn moom xam nga du ma ko ne amoo tabaski ndax loolu xam nga du yàlla ndax xaw ma jikkoom nu mu toll dama ko ne beneen bi bàyyi ba ci kanam bi xale yi ñëwee ne imaam rendi na moo ko léegi mën nga rendi sa gàtt waaw doo njëkk a rendi sa imaam dëgg la am na nag rendi bu ñaaw waaw imaam Jóob a nga koy junj sànq te ma xam dina ma tabaski mooy nga doon rendi tey sa xar ba baat bi teqalikoog jëmm ji allahu akbar ñaaw na wante mën na tabaski waaw ñaaw na nag waaw wante dina mën tabaski li nga xam ne dinañ ko sib ci rendi mooy nga doon rendite ba mu yàgg xëj na paaka bi nga yëkkati sa loxo delloowaat loolu du mu ci jaadu wala ñu ne na nga noppal xar mi ci jënd paaka bu bees xam ne sooy tër rek rendi ko su nekkee tam barab la boo xam ne xar yi dañ fa bëri duñ indi xar yëpp di leen rendi ñuy gis seen mbokk mi ñuy rendi déedéet dañ leen di teg ne rendi par benn gàtt moo gën a teg ndeysaan nga xam ne kenn du ko gis waaye buñ rendee ak am na ay àq xar mi am na àq ci buñ koy rendi mooy dafay lekk dafay naan ba keroog ñu koy rendi xar mi day lekk day naan ba keroog kenn du ko pini ne comme dañ koy tabaskee nañ arrêté lekkam ci guddi wala ci suba si déedéet xar mi dafay lekk dafay naan ba keroog ñu koy rendi soo rendee sa xar àq bi nga ko desal mooy mu wequ da nga koy bàyyi mu wequ gis nga ñoom dañuy takk tànk yi buñ paree déedéet da nga koy rendi bàyyi ko mu wequ ba sedd ndax day dafa métti waaw day wequ ba sedd nga teg ko nee soo mënee defal foofu tuur ndox indi beneen mbokkam du gis kiñ rendi waaw te kër yu bëri dina rendi juróom-ñaari gàtt benn xar du gis ñuy rendi mbokkam mu taxaw waaw ñu ngi nettali ci suuf yaa ngi nettali ne yàlla nangu na wilaaya benn waaye bu góorgóorlu woon ba pare ndax dafa rendi nag fekk doomam a ngi taxaw laa ilaaha illallaah waaw yàlla rekki ko ci wilaaya kon mooy ñàkk teggin bi ma wax ci tàmbali bi doo njëkk rendi sa imaam waaw mooy teggin bi njëkk xar mi tam am na ay àq yoo ko ameel dina wéq soo ko def boo ko takkoon tam ndax am na xar yu am doole yëngatu boo pare nga tekk ko mu wéqu booy rendi xar yu bëri da nga leen di ber kenn du gis ni ñuy ndeysaan macha allah loolu daal wala nit ñi war nañ ca bàyyi xel bu baax a baax moo ne am na ñoo xam dañuy teg rek ndeysaan ndeysaan buñ jël tëral jëlaat tëral ay teggin la wallaay waaw teggin la xëy na du yàq dara wante bokkul ci teggin yi ci lislaam waaw léegi daal léegi ni booy ren da nga wax bismillah allahu akbar jamil bismillahi am nañu bismillahi wallahu akbar bismillahi allahu akbar yaa ngi dégg wax benn ko ñett yooyu yëpp benn la mais imam pour ne am na ci ñoo xam ni masalan ñoom kese la ak seen kër waaw am na ñu amul néegu mën a rendi waaw waaye fekkee dëkkandoom chrétien la nag waaw bon kooku naka la koy rendi le tabaski de waxuma pour dagg jox ko masalan xam nga am na ñoo xam moom mënunoo rendi waaw parce que seen xol mayu leen ñu tim di rendi waaw man gis naa ko dëkk naa koo xam ni nee na moom ba ginaar sax mënu ko rendi masalan bu doon moom donc ak appartement am chrétien luy ci kii bi ndax chrétien bi dina ko jaadu pour mu mën ko rendil wala rendil waaw te ak moo gën ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo rendil boppam xam ci waaw moom rendil boppam wante am na saxaa bu mu joxoon ndigal waaw ne ko demal nga rendi ñu sa ko gàtt rendil waaw waaw demal nga rendi sa gàtt dëgg la waaw dañuy wax ne bés kon nit ki rendil boppam sunna la moo gën bu ko mën feddliku la waaw ku ko mën su ko mënul nag waaw mu santaane waaw ndax dañuy gis ne nit day nekk di tabaski ba ay atam bëri doomam di ko rendil waaw at ci mujj yi sama tabaski sa baay man maa ko doon rendil xaram waaw Moussa ren ma sama xar
ak si sama yéene ma tëral ko ren ko gàttam ndax heure boobu nekk na mag ndeysaan waaw loolu dafa naa ko ay at ba pare ndeysaan njëkk mu génn àdduna ren di sa gàtt moo gën léegi nag xam nga soo amee ngant sa mu ko doon ci tàmbali jàngaleem waaw ngant nag lislaam dafay nag ngant boo demee ci usul ku am ngant waaw ngante moom dañ koy nangu bépp atte boo gis ci charia ngante mën na tax ñu teggil la ko ngante boo gis nag wallaay ndeysaan charia daal lu atte rek ba ci sàngara bu xaraam bi waaw nga xam ne kenn du ko naan bu nekkee ne nit ki loru na ba nar a fot boo xam ne xëj na amul ndox amul dara may nañ ko mu góox boo xam ne waaw day tax du ci pour bu jàllalee fot ga dëgg la la xaraame waaw moo tax at kon yi daal foofu lay dellu dëgg la bakkanub doomu aadama bi moo gënal yàlla waaw lu mën a doon dëgg la lu mën a ndeysaan doon waaw macha allah imaam yow loo jàngat ci kit lu mën a doon waaw jërëjëf macha allah. oustaz am na solo jàngat yu am solo. macha allahu taala xam nga. ci wàllu xar mi. gis waaw nga tey dañu bàyyi xel. képp kuy dem di jëndi xar. waaw nga bàyyi xel li imam wax. ndax léegi xam nga nit ñi parfois jàng ñu ci bari dafa jànguñu te it parfois du ñuy déglu borom yi xam-xam. yu mel nii day jot bu jotee bala ngay dem daral. wala ngay jënd benn xar nga dem toog ak ku xam nga laaj ko ni ko naka laay tànnee tabaski bi ma war a tabaski. ndax nag comme doomu aadama moo am fulla ba luy ñëw ci moom da koy saytu xool ko xoolaat ko oustaz tey jii am na koo xam ne am na yére bu mu la bëggoon indil. di la ko may wala di la ko jox hadiya bu paree bala muy dem nga ni ko sa yére bi yóbbuwaat war soxla ma yére bi yow te yére bu bënn fu ne ah allahu akbar waaw yére bu bënn fu ne waaw mais lay jëm ci yàlla dafa war a mat sëkk nag ndax inna allaha kamalun yuhibbul kamala wallaay ndeysaan ni jamilun yuhibbul jamala yàlla dafa mat sëkk ndeysaan wallaay kon li ñëw ci moom dafa war a mat nag moo tax xar mi ñu lay tànnuloo day nekk xar moo xam ni dafa war a denc ayib yi imaam doon tudd sànq ñu fàttali ko te mu wax ni na nga fexe ba xar mi na gàtt ci ngiru imam Malik na am juróom benn weer ñuy wax ni ci ngiru imam Malik bu dee am na juróom benn weer day mat wala comme li imam wax mu foq ñaar ndax en général bu foqee ñaar dañuy wax ni dina toll ci loola moo tax mag ñi daan wax ni na foq ñaar ci ñi koy xaymaa ci loolu bu dee bëy nag la ñu wax na dugg at jàpp ñaari at kon kii jënd xar mi na bàyyi mais ñun xar mi ñuy jënd fii bëriwul xam nga xar yi ñuy wàccee coggal lañ koy xawma waaw xam nga wax na ko sànq mooy xaru yar waaw mais xar moom tey borom xaru yar moo gën waaw non parce que ki ko yar mën na nekk koo xam wax la temps ñaata temps laa ko yar ndax xar mën nañ ko yar ci 3 mois 4 mois amaana mu xaw a précoce wala mu nangam tool nee ni li xar mi ñuy jëlee fële muy xaru coggal ak yooyu ki la koy jaay moom dafa la bëgg a jaay rek léegi sama classe gi nga xam ne xamuñu foq ñaar rek ya ci aju nag naka nga koy mën a xayma xam nga loolu tamit day am beneen problème day dugg ndax mën na nekk ni mën na mat ci jëmm waaw te amaana lañ ca soxla weer ya du ko matle kon yooyu tamit dafa mat a bàyyi xel yow mii dem di jëndi tabaski beneen bi mooy ci wàllu sikk yi xar mi di am ba du mat tabaski imaam doon ko fàttali sànq bokk na ci imaam comme ni mu wax mooy bu fekkente ni xar ma gémmiñ ga dafa xasaw xam nga xeeñ ak xasaw bokkuñu waaw wër boo déggee xeeñ mën na nekk sax lu neex li ngay xeeñ neex na de mais xasaw moom li ngay xasaw neex na moom dégg ko ma ko man xasaw moom lu bon rek la. non Seydina Ali dongob daara la xasaw dégg nga waaw mais imaam nag loolu nan lan ko mën a xamee nag nan la ne mën a xamee ni gémmiñ dama ni la ndax da ngaa war a yërnu da koy jar nga yëkkati nga jël gémmiñu xar mi am na lu mag ñi daan def nii seen baaraam yi dañ koy duggee nii xar mi du leen même bu ñu leen di sang dañ koy def nga def nii xeeñtu gémmiñ gi parce que boobu ñu ngi la bëgg a jàngal ni boo moytu am na feebar buy dégager ci biiru xar mi te boo ko lekkee feebar yow dëgg la waaw bari na koo xam ni yàpp bi mu lekk dem moo ko feebar la moo ko jox feebar bi mu feebar pourtant bu yàggu rek ñu ngi fi wax ni xar yi dañ bu ñu leen vacciné wul xaw ma bu ñu leen tamponné wul ci seen yàpp yi kenn waru ko lekk parce que xar mi day am jàngoro comme ni ko nit di amee nga lekk yàpp bi mu indi la jàngoro charia bañ nga loru kon kooku yow la charia ni kon bu fekkee ni gémmiñ gi dafay génnee xet goo xam ni dafa xasaw bu boobaa xar mi ba ko fa bu ko jënd
matul tabaski ndax am na feebar bu nekk ci biir bi te feebar bu maanaam waruloo ko tabaski waale beneen bi mooy bu fekkee ni xar mi dafa yooy mooy xar moo xam ni laa saxma laha mooy amul nebboon amul graisse waaw xar moo xam ne boo xoolee ay yax rek ngay gis ci moom am na ci nu muy demee sax li njaayeen naan boo ko dugalee ci li boo yéexee seppi dootoo fekk yàpp waaw bu muy yooy waaw na nekk xar moo xam ni xar mu suur waaw na suur bu bañ a nekk xar mu yooy xar moo xam ni daanaka moom xam nga dafa am benn année may jëndi may dem daralu tëngee ji jëndi xar ànd ak sama mag daanaka année boobu xar xawoon na manqué nag manqué lool sax manqué lool léegi comme yàlla suturaal am na kuñ fa xam kooku moo ñu toppatool ba ñun bi ñuy ñëw fekk nañu mu jàppal ñu benn xar muy Seydina Omar maa ngi koy nuyu baax Omar Sow fa la liggéey mais xar mi daral bi nit ñi bi ñuy ñëw fekke nañ xar yi lépp nit ñi jënd ko la fa des daal mooy xar yi nga xam ne ni booy xool matul tabaski am ca benn góor goo xam comme li ma wax sànq rek xam naa ni njabootu ko ci dugal gis nga xar mi mu jënd am na mooy xale yi nga xam ne dañ nekk ci daral boo jëndee ñu lay jàppal boo paree jox leen 100 francs ki 200 xar mi mu kii xale bi da koo leew xam nga loolu la doon góor gi lu reelu la mais mu ngi naan góor gi xanaa bi da nga koy yar ba déwét ma ni sama mag bi xoolal gore gi rek li muy wax góor gi maanaam ndax da nga koy yar ba déwét maanaam moom jàpp nañ li mu jënd parce que am na ñoo xam ne tabaski bi la ñuy jënd mais dañ koy yóbbu seen kër pour yafal ko ba déwén waaye tolluwaay la xam ne ni daral bi te biñ duggee ak ma ñoo bokk benn oto bi ñu dugg pour muy yóbbu ndax ñoo doon bokk fi ñu doon wàcc moom mi ngi wàcc Fass Mbao ñun ñu war a wàcc Sam-Sam moom moo ñu njëkk a wàcc mais mu ni wax ne mu ngi jugee ba côté Kees mooy daral bi nekk côté Kees sonn lool gisu fa sax xar mu ñëw Tëngéej kon nag te faaw mu yóbbul njabootam xar ma day toll foofu mais xar mi tamit maanaam kon ak nu situation bi toll maanaam xar mi na bañ a nekk xar mu yooy woo xam ni tey daanaka boo ko xoolee di nga ko sax doo ko néeg a rey kon nag bu boobaa xar moom du mat tabaski beneen bi tamit mooy bu fekkee ni dafa am lu ñuy tuddee araj mooy tànk yi dafa am maanaam tànk yi dafa te loolu feebar moo koy def ci xar mi waaw tànk yi dafa dëng ba waaw tànk yi dafa dëng ba daanaka moom ma ngoog bu boobaa tamit xar ma du mat tabaski beneen bi tamit bokk na bu fekkee ne xar mi dafay soox tànk bi soox bu metti bay feeñ ba bu la wanee ginnaaw di dox nga xam ni kii dee soox parce que boobaa mën na am jàngoro du ko dal ci boo xam ni moom moo jàpp tànk bi kii li muy indi ay jàngat la waaw xam nga jaaykatu xar da ngay dikk rek ñu teel la gémm dañuy teel rek tóoj ko tóoj ni yow nga xool jëmm ji rek quoi te war nga bàyyi xar mi dàq ko mu dox tuuti nga bàyyi ko mu dox wala nga xool mocce geen bi war nga xool yëpp waaw man bi may am xanaa lu toll ay 12 ans 10 ans maa ngi ànd ak sama papa daral mais gis nga dama daan gis boobu jàngaguma dara ci téere yi mais dama daan gis ni boo ànd ak moom gis nga boo ñëwee rek pël yi dañuy téye xar mi rek tóoj ko gis nga même tóoj googu ñu koy tóoj xar mi bu yëkkati koo rek yow dootoo gis benn kii ci moom da ngay gis ni xar mi dafa suur mais sama papa da ko doon wax bàyyi ko mu bàyyi ko mun ko bàyyi ko mu dox xar mi dox dem ci ay moroomam nga gis mu xool yooyu yëpp da ngay gis paa bi dina jël benn 5 minutes 10 minutes boo xam ne nekk ci xar mi di jàng rek parce que boobu bu ngi jàng ndax li may yóbbu kër ga dina mat tabaski wala du mat tabaski mais waruloo ñëw rek gis xar mi rek waxaale nangam ak nangam rek fay sa xaalis sa dugal beneen bi tamit mooy xar mu muuma foofu mooy secret bi nag moom foofu mooy secret bi nag li nga wax ki ne xar mu muuma nag imaam loolu xar mu muuma it mënul tabaski nga xam ne xar mi daa muuma ci daral bu nga ko fekk ci góoree di nga ko xam xar mu muuma xar mu muuma nag mooy xar mu dul wax mbee mais yow noo mën a xam ne xar mi day wax mbee waaw kay moo tax man la temps bi nga ci war a jël nit ñi duñ ko ci jël moo tax gis na imaam li mu wax xar mu ñu yar man voilà gis nga Oustaz Mbaye maanaam dafa am benn tabaski boo xam ne man mii dal na ma xam nga xar yi bu ñu leen wàccee coggal dañuy sonn lool sax dañuy sonn daanaka bu ñu lekkul ba kii du ñu mën dara toog naa ci daral bi lu jegee xanaa 30 minutes xar bi waxul mais problème bi mooy bëgguma xar mi rëcc ma tamit comme li ci imam wax ni sa xibra boobu awma ko woon ndax mooy du góor awma ko woon mais ma ni daal naa jënd rek comme affaire yi sës na te tamit mën naa mit boo ko jënd doo am amaanaa coono gee ko jàpp ma wax waa ji ni ma coono gee ko jàpp rek
ma ne naa ko yóbbu kër ga mais ci oto bi dégguma xar mi ni mbee ma ne problème a ngi bëgg a am de mais bi ñu yeggee kër ga ba ma sangu ko def lépp ba mu tàmbalee lekk mu tàmbale nag mbee gi ma ne waaw kon mu ngi soog a baax waaw moo tax mbee gi xar mi bu mais loolu am na xar dina muuma man loolu comme ni ko nit di defee boo demee ci muqaddima risaala yëpp dañ ko jàngale waaw téere yi kay indi nañ ko waaye man sama bëta musul tege ci xar mi ñu ni ma daa muuma waaw day am comme ni muy amee ci nit si noonu lay am parce que ni muy amee ci nit mu am ay laago noonu lay amee ci mala yi ñuy am ay laago bu boobaa nag bu fekkee dafa dal ci mala bi sharia daf la koy teggi dafa lay wax ne demal nga xool beneen kon nag xar mu muuma matul tabaski ndax bu booba ñun léegi nan lañ ko mën a nattee comme ni imaam wax xam-xam la ci man jàngee naa ci mooy du góor beneen bi mooy maanaam foofu nga jël sa temps gisa bu bis boo songul xaru yar faw nga jël sa temps pour mën a xam ndax loolu am na wala déet nga xam xar mi dina mbee wala du wax mbee kon yooyu tamit daf ci bokk ci li ñuy nattee waaw kay beneen bi tamit mooy xar moo xam ni la ëpp ca geen ga maanaam la ëpp ca geen ga dafa dagg maanaam la ca ëpp dafa dagg bay nàcc ñi ni teg ci bay nàcc ñi ni déedéet ca béjjën ba lay xewee bu dee day nàcc mais bu dee xar mi moom par exemple la ëpp ci geen gi dafa dagg moo tax parfois am na ci comme ñuy dagg geenu xar mais nag dañuy dagg cat tuuti waaw kay pour def ko xàmmekaay la mais bu dee da nga dagg la ca ëpp nag boobaa xar ma dootul mën tabaski maanaam la ëpp ca geen nga bu daggee waaw kay ñooñu ay dibité rek yooyu nga yóbbu jaay leen ko moom kon bokkul am ndawal ak am lu ma tabaski bokkuñu beneen bi tamit mooy bu fekkee ni béjjën bi dafa damm bay nàcc loolu tamit da ciy matal suuraale dafa damm bay nàcc mais bu fekkee ni yàlla am na nattu ñëw na mu dammoon waaye 1 mois 2 mois avant tabaski ba muy wér bu boobaa dina mën a tabaski léegi nag masala bii nii dafa mës a dikkal Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ci jamonoom am ci góor goo xam ni dañ ko jiite jumaa ba pare tabaski julli ayit ba pare mu dellu këram yàlla mi dara tewul fekk am xaram mu takkoon ko ci garab ga muy woqatoo béjjën ba moo tax foofu dinaa fa joxe benn kii ne ko ñëpp bàyyi xel gis nga am jënd sa xar takk ko fu jege ab garab muy woqatoo béjjën bi wóorul wala jënd xar moo xam ne amaanaa yaa ngi ko jëndee 75 ba 60 jàpp 80 dugal ko ci xar yoo xam ni xaru 1 million ki 800 000 dañ koy mbëkk mu ñàkk béjjën waaw de moom kay day jaral man sama benn xarit rek ñàkk na ci xaram mbëkk la ko rek loos bi dam parce que xar ma wiin mbëkkante du naw leen wax bu dëgg yàlla kon nag yooyu dafa mën a suuraale salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu asalaamaaleykum oustaz waa Sayda affaire bi demul de mi ngi dem kay ñoo ngi lay dégg kay salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi salaamaaleykum na ngeen def oustaz waaw Sayda ñoo ngi sant yàlla yaa imam imaamul akbar wuyul imam wuyul tafadal ndaw ku ndaax namm nañ la ñoo ngi rafetlu émission bi ndeysaan dañoo kontaan maa ngi tudd Soxna Lalla dëkk Waagu Ñaay ndeysaan akbar ñoo ngi rafetlu émission bi trop waay kontaan nañu yal na yàlla kontaan xaama jox la Cheikh imam ayo tafadal waxal ak ñoom salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Ibrahim ñu leen ziar baax ñu leen delloo ziare oustaz ñu leen ziar Cheikh Sina Ibrahim mboolem ñu toog si jotaay bi fii koy ñëpp dëkkee imam jërëjëf ñu leen di suivre bu baax a baax alhamdulilah waaw di sant yàlla bu baax ci bés bi alhamdulilah allo way waaw ñoo ngi lay dégg waaw waaw imaam yow tamit ñu ngi oustaz ñu ngi rafetlu sa liggéey xam naa waxoon nañ ne ko ajuma passé dañuy feddali rek wallaay ndeysaan waaw dëgg-dëgg ñu gën ci société bi ci ngeen bokk jërëjëf amiin parce que loolu yéen ngi dox ci jàngale diine
di invité waxtu bu nekk ay borom xam-xam ñuy waxtaan ci diine di xamal nit ñi seen diine di waxtaan ci actualité mooy tabaski bi ñu jëm si yéen nga wax ni waaw ñu ngi nuyu imaam bopp bu baax a baax dëgg-dëgg muy kilifa bu matee niñ koy matee kilifa dëgg-dëgg imaam ñu ngi déglu waxtaan bi neex na trop macha allah yow ak sa mbokk moom toog Seydina Aline Diop waaw di seede tuuti rek ay seede ci imaam boo xamante ni peut-être daan nañ ko wax dañuy feddali waat waxaat rek waaw di feddali ne ku bëgg lu baax la daal bëgg diine la wallahi nit yàlla dëgg macha allah yàlla yàlla laf cat rek yàlla yàlla guddal fan bi amin ya rabbal alamin ci barke yonent yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam amin allahumma amin waaw di nuyu suñu beneen ustaas boobu taw rek ñu ngi lay fay bu baax dëgg-dëgg leeral bi rafet na trop yàlla yàlla barkeel xam-xam bi amin yàlla may fan gudd ak wér-gu-yaram allahumma amin te barkeel njaboot gépp si barke yonent yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam amin allahumma amin ustaas yi itam yàlla yàlla barkeel sa liggéey amin yàlla boole na ko barkeel leen képp kuy liggéey ci rajo bi rek amin yàlla mën na ko yàlla na ko def allahumma amin waaw fàtte nañu président Cheikh Ibrahima Thiam la ñu wax ndeysaan waaw di doom ci imam rek waaw ustaas jërëjëf jërëjëf Seydina Ibrahim waaw barakallahu fiik jërëjëf kontaan nañ lool waaw ñoo gën a kontaan wala ñoo gën a kontaan ñu ne waaw ma ni télé bi mi ngi leer foofu ci waagu ñaay bu baax ma ni ndax télé bi mi ngi leer foofu ci waagu ñaay waaw mu ngi leer de ñu ngi koy seetaan ci internet bi imaam sant leen gërëm leen jërëjëf jazakumullah xeyran jazakumullah islami xeyran amiin jërëjëf waa kër lañ allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ ñu na ngeen def waay ñoo ngi sant yàlla bu baax waaw yéen si jàmm rek alhamdulilah waaw émission bi am na solo loolu waaw maa ngi leen di maa ngi tudd Mouhamed Ndaw ndeysaan maa ngi doom si imam Moustapha ndeysaan ay dëkk waayu ñaay am nga waajur bu baax nag waaw macha allah nit yàlla pire waaw dëgg la parce que lu am solo daal mooy yar nañu si yoonu lislaam tëj nañu si diine daal loolu daal moo am solo waaw da moom da siy xeex ak ñun sax ñu si wax lu nekk pour ñu tegu pour ñu baax rek waaw macha allah loolu moom macha allah daal loolu nag man bëggoon waaw kii sama rakk man dafa am question waaw pour nga jox la ñoom salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Moussa mi ngeen def ñëpp ñu si jàmm. Man benn question laa amoon. si tabaski bi. mooy que ni mooy avant ñu rey xar bi noonu. daa am ñoo xam ne dañuy wóoru. ba ñuy rey xar bi pare. ñu lekk res léegi ma bëgg a xam ndax loolu obligation la. pour ñëpp wala day neex nga def ko. loolu rek laa bëggoon xam. wala imaam tafadal incha allah ñoo ngi la bàyyi ak imaam incha allah mu tontu la ci laaj boobu. waaw incha allah. waaw bu ko neexee coupé. loolu de mooy. waaw jërëjëf. waaw jërëjëf. waaw xam nga waaw moo tax ñiy dugg. dina baax ndax borom xam-xam. mënta peeg lépp. waaw. lu mu jàngale. ki koy déglu. dana jàngee ci moom. wala mu fàttaliku ci moom masala. wala lu mu fàtte woon. wala nga nit ñi di ñaan yàlla fàttali li nga fàtte woon. wa zakkirnii maa nasiitu. yaa zal jalaali wal ikraam. ndeysaan. wax na dëgg sunna bu dëgër la. ci doxalinu yonent bi alayhi salaatu wa salaam. weeru koor. su jeexaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su xëyee rek naan na ndox. lekk na tàndarmam wane ne koor jeex na. tabaski. day xëyee koor. sangu ñëw ci jàkka ji. jàkka ji nekk bi benn la. dem jiite julli bi. du lekk du naan. ba mu rendi xaram. ci res bi lay dogee. wala ci ndawal li. ndeysaan loolu sunna la daal waaw da nga koy jàng ci sunnaam mu ne tabaski. na nga yéex a lekk. waaw te na nga dogee sa tabaski. comme res nag la ñuy njëkk génnee. waaw sunna bu dëgër la. wax na dëgg. Seyda jërëjëf kon dégg nga sa réponse boobu am na solo. waaw mais imam man daa am lu ma doon kiit. parce que ci sa biir dama dégg bi nga diggee ci julli tabaski. nga ni jigéen ñi dañuy dem. waaw tama damaa gis julli juróom moom moo nekk farata. waaw
te li ñuy jàng ci téere yi dañuy wax ni jigéen mu jullee ci biir këram moo gën mu jullee ci mbedd mi wala ca kii ba jàkka ji sax kenn woo ko fa te man bi ngay wax léegi nii indi ci ndikk ci julli it nga ni jigéen ñi nanu dem ndax jigéen ñi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen ni leen nanu dem ndax daa am benn groupe boo xam ne ñoom ñoo war a dem wala ndax bon moom dafa généraliser daal. waaw maanaam ci ñi nga xam ne ñooy génn ci bés boobu. xam bésu mbégte la. waaw. imaam ma ngi ko wax ci tàmbaleem. jërëjëf fàttali na eid yi ñu am. ci lislaam mooy korite tabaski. yeneen yi ci des yëpp suñu yoon nekku ci. lu mooy ñu waane. wala ñu bëgg a dimbale lu du dëgg. ñun ñaari feet dañ am. te yëpp mu ngi ñëw war sax gën a leeral de. ndax ñun daa mel ñun tam 30 sax moo ëpp doole ci ñun. waaw xam nga dañoo xeeb liñ yore. te mu màgg. mooy lislaam amul feet boo xam ne. feet la nii rek déedéet. da ngay korite ndax jaamu yàlla moo jeex. koor a jeex ñu may la yeeweeku nga ci koor nga lekk naan bég. mbégte boo xam tam du ëpp du yées. tabaski. dëgg la sunna mu ëkkada la. wante. aj moo jeex. mooy ngay door a tabaski aj moo jeex. aj moo jeex. waaw da nga génn ci jaamu yàlla. da génn ci jaamu yàlla moo ne ñun lépp lu ñuy def. dañuy jóge ci jaamu yàlla doon ko def. su ko defee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi woote nekk ci daxwa bi jullit yaa ngi bëri bés boo daf leen di génnee ñoom ñëpp ñu dem julli ji. ba ci ñi am ngànt. benn groupe rek moo daanul génn. moo ñi seen jëkkër génn àdduna. te ñu tënj. ñooñu daal moom daan comme ñu ngi ci liggéey jàmbur. ñooñu daanul génn dem ci aide bi. wante ñeneen même jigéen ñi ndaw ñi mën nañoo génn. waaw mën nañ génn. ndax sunna bu dëgër la. ci dëkk bu mel ni Banjul soo fa miinee. laay ñoom ñëpp ay génn. kaalaw jigéen ñëpp. ba mu des ñi ma la wax ni nga xam ne ñu ngi tënj. seen jëkkër génn àdduna bu yàggul. ñu ngi ci ñaari weer. matagul ñeenti weer ak fukki fan. ñooñu moom duñ génn. ñu ngi ko jëlee nag ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaw dañuy génn. ba ci jullee néew. terewuñ ko jigéen. xam nga waaw dañuy taxaw ca gannaaw léegi Sénégal di fi tumuranke. waaw ndax jaam yàlla ndeysaan. ndax dañ fi tumuranke. jaam yàlla yiw la. waaw ñi koy def daal mooy ñi ibaadu yi. laa ko mës a gis. ñoom bu ñu amee ko ràññeeku ci ñoom li ñu taxawal ne ca gannaaw. bokk ci jullee néew xam ne jàng nañ ko. waaw dara nekku ci. waaw groupe boobu rek moo dul génn. wante tam génn bi am na ay charte. waaw mooy doo génn ak benn xeetu fitna. doo génn ak benn xeetu fitna. ba ci parfum sax dañuy wax ne. buntu la pour ubbi njaaloo. moo tax dañ koy tere. da ngay génn rek fegu. dem julli ñibbi. waaw doo fa lijjanti dara. loo xam ne day indi fitna. waaw loolu moom charte la bu dëgër la ci. waaw wante mun nañ génn. waaw kon daal jigéen ñi génn sunna bu dëgër la. ndax lan fay taataan ci yiw. waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéene na ko xeetam. waaw moo tax mu ni jànq ji jéeg gi màgget ñëpp. même ñi sunu borom dogal ñu nattu sax jour boobu am ngànt. mën na noo ñëw bu dikkee ñu eselewu fi la ñu am ngànt. mais ñu ñëw pour mën a am ci yiwu julli gi. macha allah buñ la déggee. imaam nag maa ngi ñëw ndax am na ñuy def natt ci aju màkk. dinaa ci ñëw su ma jógee ci Aline Diop. ndax am na ku mel ni man ak Aline Diop ak ñeneen mën na noo dajale 500 000 ñu dajale ma dem ci màkk. ba xam loolu di nga ne ci leeral ba xam loolu ma demee de am na màkk dem na wala déet. waaw oustaz dafa am fu ma nekkoon. mu dagg mooy masala bi. waaw Serigne Babacar Sy parce que sama xel mu ngi ci dem. xam nga góor googu bi mu jullee ba dellu këram. fekk xar mi mu amee woon nattu dal ko ci muy woqatu béjjën bi ba far benn béjjën bi dam. nit ñi nag ni ko matul tabaski nag. ko matul tabaski de. jaaxle dikkal ko nag. jaaxle dikkal ko matul tabaski bi. ak waxtu woowu tege témmi nga xam ni moom waxtu rendi rek la. ak préparer say njaboot. fan laay jëlee beneen xar. mam yàgg mun daal man comme am naa kilifa te ko am kilifa du gàggantikoo ci mbedd. xaar ma dem seeti góor gi. mu dem fekki góor gi wax ko ni ko nattu dama dal ci la ma jotoon a jënd de. dama ñëw fekk béjjën ba mu koy woqatoo ba mu damm. sëñ Babacar ni ko te jamono ji amuloo fenn foo mën a jëlee xar. mu ni déedéet loolu moom aw ma ko. mu ni ko léegi da ngay dem boo demee. fexeel dammitu béjjën ba ma nga fa mu ni waaw mu ne nga xool noo ko ca kolee. nga rendi sa xar. xoola jàngale mag dëgg la mu dem këram fexe ba ut njabal béjjën ba mu taxaw. rendi xaram.
ba pare comme mag ñi dañ daan def bu ñu rendee ba ca ngoon nga ñu dem baalante ju àq mu ñëw ci saalu góor gi di ko sant naan ko jërëjëf si ndax tey bu doon a yow sama tabaski dina yàqu ba ne ko góor gi ni ko neexul ba neexul nag waaye ndawal nga am tey waaye amuloo tabaski de waaw parce que jamono jooju dëgg la boo góor nee na góor gi ne bu ko teg benn fitna waaw mooy matul tabaski rek fitnaal ko loolu fitna wallaay te yéeneem xas na jàll mooy xola jullit bi yént bi moo ñu jàngal sallallahu alayhi wa sallam ni jullit bu yéenee def lu baax dog ñëw ci diggante bi ba defu ko yàlla daf ko ciy bindal yiw wu mat sëkk dëgg la ndeysaan bu ko yéenee mujj koo def nag yàlla bindal ko yiw woo xam ne da koy ful ba juróomi téeméer yoon wala lu ëpp sax lool wala lu ko ëpp bu yéenee def lu bon dem ba mu yàgg xelam yedd ko ba mujj koo def yàlla daf ko cay bindal yiw ndeysaan yàlla moo bari yërmande bu ko ca defee lu bon lool rek yàlla tegal ko fa te bu ko tuubee sax ba lay yàgg yàlla jégal ko ndeysaan kon yàlla ko bëgg jàmbi la wallaay waaw moom mais yéeneem jàll na ki dem ba daral ndax xadis bi fi imaam waxan boo man see laa bëgg nañu sax man waaw jàpp naa ni la mën na ko fay yiw ndax da yow imaam da nga ni innamal a'maalu binniyaat waaw loolu la imaam wax suma juumul ni jëf te moom yéene ja ca xol ba yéene woon na kii ka am naa yaakaar ni yàlla mën na ko fay yàlla te sax yàlla da koy fay ndax la jax mooy yéene ji mu am dem ba daral jënd pour tabaski jour tabaski nattu dal ko nattu wallaay kon yàlla daf koy fay xam nga ci côté boobu masala yi maanaam fuqaha yi dañuy wute ci lu bari boo déggee ñun la ngiru imam Malik ngiru Abu Hanifa imam Shafii Ahmad bun Hanbal léeg-léeg xam nga am na loo xam ne mën na indi xalte ci xale bi wala koo xam ne amul mustawa tax ñu bëgg nit ki tënku ci benn ngir mu jëfandikoo lenn ndax dañuy wax ni jigéen benn jëkkër rek la mën a am mun am ñaari jëkkër wala duñ fekkante bokk ndax bu ca doom juddoo wuute mën na caa bëri de wuute mën na caa bëri de léegi nag nit ki tënku ci benn ngir te ñoom ku ci nekk am ci loo sukkandiku ci lu wér ngir loolu nga fonk ko ba lépp lu muy jëfandikoo nga teg ca sa tànk mooy tey par exemple tey ngir buñ tënku di ngiru imam Malik parfois dina wuuteeg yeneen ni ci wàllu ngir yi ba ci bëri na ñoo xam ne ci ngiru Malik la ñu bokk gis nga misbaaxu saalik bi ngay gis risala laqdari yu muqaddimatul azziya ñoom ñëpp ay maliki yu mais ci masala yi dañuy wuute ci lu bari parce que léegi di nga dem ci faratee julli nga gis koo xam ne 16 la koy lim ci ñoom gis koo xam ne 15 la koy lim am ci koo xam ne 14 la koy lim am koo xam ne tey du ko lim sax loolu 11 la koy lim te yëpp génnul ngiru imam Malik te lépp ñoom ci ngiru imam Malik lañ tënk moo tax benn jour maa ngi ci waxtaan sama benn mbokk oustaz ma ne ko léeg-léeg masala fiq dafa mat a xaw a teey tuuti dafa mat a xaw a teey tuuti moo tax léeg-léeg boo kiiwul rek mën na la jaxase léegi nag tey comme li ñu wax ci cadre de maanaam xar boobu man conseil laay joxe foofu mooy képp koo xam ne jënd nga xar fa nga koy taq wattandikul mu nekk foo xam ni xar mi mën na caa kii béjjën ba loraange di ci am nga mattandikoo taq foo xam ne tamit moom xar mi parce que mala la rek xel mi nekk ci doomu aadama nekkul ci moom mën na am leneen lu muy def ba nattu fekk ko ca beneen bi tamit mooy li leen gis koo xam day jënd xar jël buum bi takk ko ci loos bi rojjantal ko wóorul waaw wóorul ndax xar mi mën na kii ba xoj boppam waaw mën na kii ba xoj boppam te bu boobaa jekkale ci am te bu jekkale amee nag ma tabaski dootul mën a am dëgg Allahu akbar ah même bu nee ba ci heure rend bi nag waaw jekkali moom bu amee ndawal mën naa am waaw ndawal mën naa am mais tabaski du am ndeysaan xar mi nga fekk mi kaddi di waaj a dee waaw mënees na ko rendi ndeysaan léegi nag du matub tabaski waaw mais imam tabaski est-ce que mënees nañ cee jaay dara masalan comme nga jël der bi après jaay ko xam nga am na ñuy dugg ci biir kër yi di jënd der wala déet im kii xam nga am na man dama ko daan gis buñ tabaskee ba ca ngoon ga wala suba sa am na ñoo xam dañuy wër di jënd der yi ndax borom dañ ko tere
sañoo cee jaay dara. liñ ci mën a def mooy def ko ñetti xaaj. bu njëkk ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere woon sax den ca yàpp bi. loolu ma ñetti fan. gannaaw gi la ko yombal. comme ni mu tere woon. ne bu leen ziyaare bàmmeel yi. comme yàgg mu ne maa leen ko tere woon. léegi dem nañ ko ziyaare. ndax da leen di fàttali dee. tabaski da nga koy def ñetti xaaj. benn bi nga lekk ak sa njaboot. benn bi nga saraxe. benn bi nga denc. ndax dencukaay léegi am na. sanoo ci seenoo see jaay dara ak lu tuuti doo ko jaay waaw boo ko defee dafa xaraam njëg gi mooy xaraam. ndeysaan waaw du yell daal. ki nga xam ne moo la rendi feesal la. tam danga boo koy may yàpp bi danga ko ci may rek. wante li jaadu. mooy fay ma ñaari junni ma rendi la feesal la. looloo jaar dëgg la. nga yëg si ñaari junni doo koy sarax ci yàpp bi nga sarax ko. waaw loolu moo ci charte loolu lañ ci kon ki la feesal daal ndax ñu bari mënoo feesal seen bopp ki la feesal daal la nga koy jox loola saraxale yi doon ko am nga yéene donte ni salaam mañ tudd ko mais da nga yéenee jox ko sarax d'accord miskin la miskin la d'accord jërëjëf ndax fi na am na ñuy wër ci Dakar yi dikki waaw li imaam fàtte mooy pat du ma pat waaw pat waaw benn bëgg waaw nu ñëpp fàtte nañ ko waaw xar mu pat moo tax xar li ma la wax rek xam tabaski comme xam nga benn yoon la ci at jullit yi am nañu ko fonk nag am nañu ko fonk am nañu fonk tabaski nga xam ne dañ koy sax njëg waaw mag ñi dañ ko daan yar sax waaw yar waaw gis nga boo yaree xar dangay gis na xar bi du am benn jafe-jafe ñu ci tudde bi du ci am day nekk xar bu mët te dafay sedd sax xol waxuma kuy jënd pour yeew ci mbedd déedéet xar kenn du ko yeew ci mbedd pour wane ne da nga am xar mu mag ak xam nga déedéet da nga koy def ngir yàlla nëbb ko waaw bu ko yeew fenn waaw man dinaa gis ñoo xam ne seen kër xatul mooy li nga ko waxee sànq wax na dëgg wante ci bitti la ñuy bëgg seen xar dañuy bëgg ñu gis ko léegi nag damay wax ne ma am na xam nga am na ngiskal yi mën a waxoon fi ci ngiskal am na ngiskal dafa yomb imaam dafa bëgg ñu gis seen xar waaw dañuy bëgg ñu gis ko man daaw sama xar bi ma tabaskee sama saal bi ma tëdd fanaan foo ko yeew waaw ndeysaan dama ko yeew ne xale yi na ngeen toog waaw dëgg la di ko xool ba bët set waaw xar mu rafet na ma tabaski wante fi ma ko yeew mooy bu ma kenn gis ko dëgg waaw sang sax dugguma ci parce que dama ko jënd ngir yàlla dëgg la yàlla waaw maanaam du ci sax waaw parce que benn yoon ci at bi waaw ndax bu nekkoon dafa tuuti xam nga doo ko génne ci biti kon at nu mu mën a toll rek yow dencal ndax am na koo xam ne keneen mooy li nga wax na dëgg waaye koo xam ne xaram bi mu tabaskee yow sikk nga ko wante yàlla mën na ko nangu waaw yàlla li muy xool ak nit ñi xool du benn waaw du benn waaw lu dara moytu la ngistal waaw lu jara moytu lu yàq jaamu yàlla lu yàq jaamu yàlla ci lu gaaw nag waaw xam nga li muy wax noonu gisee iblis imaam iblis dafa bëri doole te saay-saay xam nga avant iblis day ñëw pendant day ñëw après iblis day ñëw. waaw iblis du Musa Xaddi ndeysaan moom. voilà avant. oui da lay découragé loo moom. booy jënd jaru ko. jaru ko. boo ci nekkee. iblis a ngi ñëw pour yàq ko. dina fexe ba jëf ji. jéem ci dugal xam nga ki war a jàng alxuraan. iblis ñëw ne waaye sa waay jarul ngay sonal sa bopp di jàng alxuraan tamit nag. sonn di jàng nii nga am pas-pas. yàlla jàppale na nga tàmbalee jàng. mu ñu direct egsi. pendant bi ngay jàng. oh saa yi sa baat bi neex na yëkkati ko gars yi dégg la bo. bul yellu biralal nag. dëgg la oui waaw ndeysaan. soo après bi xam nga mooy lan. jàng nga alxuraan ba pare. iblis ñëwaat. saa yow jàngkatu alxuraan day toog di nettali gars yi ni yow. chaque jour li ngay waxat nag. day ko gars yi am na solo. wala gars yi doo seen morom. waaw gars yi doo seen morom. foo toog rek. chaque jour dinaa waxaf. oui dinaa waxaf temps de nangam. ndeysaan. semaine bi dinaa wàccee kaamil bi. nangam ak nangam ak nangam ak nangam. jëf ci nag yàlla di tàmbalee bañ. ndeysaan. yàlla di tàmbalee bañ. ak coono bi nga ci daj bi moo tax avant. pendant après yëpp day ñëw. moo tax góor gi Cheikh Hadj Malick. radiyallahu anhu. tey bi muy bind xilaas zahab man dafa am benn affaire bu kii bu ma ci jàng. xoola tàmbale na ko. muy avant muy tàmbale. waaw iblis bañ na mu tàmbale. waaw bi mu ko tàmbalee ba ci biir it. iblis ñëw na. ni ko sawaay yow li ngay def nii rëy na de. te ku jàmbaar nga ku mën a bind nga. li ngay bind rafet na mu mel ni lisaanul xaal dafa mel dafay tontuwaat. waaw xam nga lu mu wax yàlla subhaanahu wa taala. yaa man atamma xilaasi.
faiqan duraran ndeysaan qad zayyanat siratan min xiratin nuzul wallaay xoola ndeysaan bi mu paree iblis ñëw ni ko nag mais li nga def rëy na ñaanal yàlla subhaanahu wa taala loo ñaan yàlla may la ko waxal li nga bëgg rek wallaay ndeysaan wallaay mu gestuwaat yàlla ni ko kama wahabta lana tartiba sirati fa hab lana al iqtida ya hadiyati allahu akbar macha allah soo ni ñu mayee ñu rabbee ko nii leen rek lañ ci soxla mooy may ñu tegee noonu suñ tànk ci sunna son ndeysaan allahu akbar waaw léegi nag gisu ci iblis boppam yii nii ndeysaan. li imam wax iblis day ñëw ci xar bi noonu la ci ñëwee xam nga mooy lan mooy bi nga koy jënd yàllaa tax nga jënd ko mais bi ngay yóbbu xar mi sa kër iblis yaa ngi la accompagner saa yi fesal lii nag yow tamit nag yow tamit nag xar mi ngay jënd dafa rëy nag waaw gaa yi gis nag da gaa yi gis ni jëndoo xar mu ndaw amoo lu ndaw allahu nag akbar allahu akbar ndeysaan macha allah ah amoo lu ndaw soo ndeysaan ah après tamit day ñëw après tamit iblis day ñëw parce que tamit xam nga nit ki bu defee lu baax voilà dañuy wax ne na ko fàtte na ko sànni ci ginnaaw naka te jëf dina yàqoo ci jàll na ba nga ko jëfee jàll na ba pare de am na koo xam ne ba mu ajee màkka aj ja jàll na lépp jàll na mais bi mu ñibbisee la aj ji yàqu waaw jëf day yàqu naan ci nanguwun ko ba noté ko ba pare nag jàll na ba pare mujj gi jëf ji yàqu xam nga mooy lan mooy ki nga xamee ni def na jëf te fu mu toog jëf jooju da koy faw mu toog di waaw kay faw mu toog fu mu toog ndeysaan waaw ndeysaan dañuy wax ni lu baax boo ko defee waaw fàtte ko ndeysaan lu bon nag chaque jour nay ñëw ci xel mi rëccu di ñëw ñoo ci 11h11 minutes nag waaw kay kon waxtu waa ngi daw ah mi ngi dem de waaw Ah. mi ngi dem léegi seen heure maanaam xam nga dañuy wax ni góor ga day wax ni ñetti ku ko fàttewul waroo taxaw fenn fëgg sa dënn ñett ñett waaw waaw ku ko fàttewul waroo taxaw fenn fëgg sa dënn ni may waaja xam nga muy lan mooy bàkkaar bi nga xamee ni defoon nga ko sa digganteeg sa borom wóoru la ndax yàlla jéggal na la ko wala jéggalu la ko muy benn muy benn beneen bi mooy jamono ji nga toll jaamu yàlla yi ngay jaamu yàlla ni mu baree wóoru la ndax yàlla nangul na la ci benn dëgg la soo ko fàttali ko waroo beew beneen bi mooy ngëm yàlla gi nga am as tuut wóoru la ndax moom ngay deewaale yàlla wala di soo allahu akbar kon jëf ji fàtte ko si fàtte ko lay dëgg la xoolal julli nga julli woori ngay julli waaw. xoolal teg ko ci ginnaaw tey ñaan yàlla mu nangul la ko jarul sax di toogaat di raconte dëgg la parce que yàq jëf defal naa ko ndax xoj bi lay dugg day dugg ci xoj bu dëgg la soo moo tax nit yàlla dina nangu jëf ji ba pare mu tourné yàqaat jëf ji wallaay ndax wax wallaay ndeysaan ah jaru ko xar ma tabaskee daaw xar ma c'est gars yi foo toog xar mi ngay wax xanaa xar mi jëmuloon ci yàlla rek ndeysaan waaw yàlla gore woo de ndax li lay yàlla defal yëpp xam nga tey dama ci joxe benn misaal ci daayira bu ñu amoon daayira al amin ma leen nuyu baax baax di leen ziyaara ma ni sëñ Abdou Lamine waaw ñoom ñoo tuddee daayira bi daayira al amin ma jox ci benn misaal ma ni nii la mel oustaz da nga nekk milliardaire yàlla na nekk bokk ci milliardaire yu yenente bi mooy milliardaire yi nga xamee ni seen xaalis fu mu dugg rek ci yoonu yàlla la yàlla nañ ci yàlla boole amiin yaa rabbal aalamiin maanaam nga jël ab milliard jox ma ni ma oustaz gis naa ni kat da nga war a investir bokk ci milliardaire yu yenente bi jox ma milliard bis ma ñëw sa kër pour wax la jëf da ba pare di ko nawaat di ko nettali misaal bi ma ciy joxe ma ñëwaat sa kër fekk say doom may leen ku nekk 100 francs wala ku nekk sax téeméer ba bari téeméer yooyu ma leen may fu ma génn toog ni oustaz Mbaye de seeti woon naa ko ay doomam ku nekk mayoon naa leen téeméer fu ma toog ba yow oustaz Mbaye nga génn ci mbedd mi di dégg ni diw mii kat mu ngi nettali di wër ni samay doom may leen ku nekk téeméer te oustaz Mbaye mi la dala gën a gore ndax milliards yi mu la may nettaliwu ko dëgg la allahu akbar soo léegi xoolal yàlla lim la defal bu la fayeekoon facture nooyi foo jëm dëgg la facture dox foo jëm soo facture wax foo jëm kenn mënu ko fay waaw yow nga def li nga def ci yàlla maanaam amul te sax sa bopp la jëm ndax man amila solihan fali nafsi wa man asaa faliya kon amul loo defal yàlla lépp sa bopp lay delluwaat nga gëm ni yow rëy na ba nga war nga mën a toog tudd ko moo tax oj bu maanaam jëf boo ko nawee rek la yàqu yàqu ndeysaan soo moo tax am na ñoo xam seen jaamu yàlla fa la yàqoo bu yàgg moo tax nit yàlla yi ragaloon ko waaw wala góor go dañu abdun zalilun faqir
xaasiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu loolu thème spécial moo tax naw sa jëf baaxul dëgg la soo te ñu ñëw ci aj tuuti imam ñu ci xar mi ba léegi waaw wala ñu ko ne ci xar mi déedéet moom imam dina la waaw ci imam aj parce que ci jamonoy aj la nekk waaw ñoom ñoo lëkkaloo xam nga imam gis nga fii li fi xew léeg-léeg mën na nekk ci société yi wala jigéen ñi mbootaay yi wala ñu bokkan groupe jàngandoo ñu cotiser chaque mois 500 000 ñu teggil kenn mu dem màkk ndax natt boobu ñu jël nit ki dem ci màkk ndax loolu dagan na wala dagul ndax nit ki am na aj màkk wala ajul màkk xaalis boobu ndax aji na wala déet waaw xam nga aj mooy juróomeeli ponk ci lislaam alxuraan dafa am lu mu ko tëralee ne mën na istataa ilayhi sabila xam nga loolu la wax istitaahu dafa bokk ci charte aj waaw ak sécurité bi ñuy wax am yoon fay say bor waaye mooy charte yi ñeenti charte yi ñoo gën a dëgër ci dem ci aj ndax bor dañ koy faral di desal gannaaw te muy lu mag nag ci diggante ñaari jullit du niil mukk su la ko borom mayul aj nag yàlla loo tax mu noppal nit ñi ndax da ngay gis ci xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu tënk lislaam ci juróom wante mu tënkaat lislaam ci ñett xam nga jibril alayhi salaam bi mu ñëwee xaddis Seydina Omar boobu nga xam ne moom rek moo ko nettali ak xaddis bu tumuranke la ñu gis waajoo xam ne mu ngi rafet gisuñ coono tukki ci jëmmam ji mu ñoo toog jàkkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ay oomo ci oomu yonent bi teg ay tàng loxoom ci ko di ko laaj ci la ko wax ne ko lislaam mooy nga wax ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah taxawal julli génne azaka woor weeru koor dem Makka soo ko mënee moo tax yonent bi benn yoon la aj ci dundam benn aj la aj ndax benn yoon la mooy farata léegi nag istitaaw boobu mooy su la yàlla mayee paas ci li dagan ci lislaam mooy dañ la may billet Makka nga dem aj da nga liggéey denc ba mu mat paas nga dem Makka da nga donn alal dem ci Makka wala sa sarax la ko xam nga lii mooy dagan wante loo for daganul at bi mooy da nga koy denc la yéey na ko ba gis borom soo ko jëfandikoo tam ginnaaw at su borom feeñee da nga koy fay wante jamono moo dox ba léegi ñuy tontin aj dañ koy tontin di cotiser ci société yi di ko dagal billet loolu nag xam nga dafa am borom xam-xam yu bëri mën-mën bëri mën dañ leen ko daganal ñi koy def jigéen ñi ñoo ci gën a bëri dañoo mën a dara nekku ci wante du lu dagan waaw du mës a dagan ci lislaam ndax da nga tukkee alal dara man imam li ma ci doon jàngat sax bor bi ni bañ nga am ko yóbbaale nga bor waaw yow ndax boo génnee 1 million ma génne 1 million ki génne 1 million ñu jox ma man ma dem waaw loolu yóbbaale naa sa 1 million waaw du jaadu am na nag ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo ko jiite ñoom ñoo leen ko daganalal ñoom ñoo ko jiite nag ay ñoo xam ne taalif nañ sax ay téere ñoom waaw ñoom ñooy jiite tirage boobu wallaay ndeysaan jàppale niñ ko organiser du am lorange aj nag tëddeewul noonu aj daal da nga koy mën rek dem soo ko mën moo tax ma loo xam ne am na xadis yoo xam ne mu ngi tënk lislaam waaw ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah iqaami salaa sawmu ramadan waaw loolu am na xadis yu bëri ne ne loolu daal ku ci nekk yaa ngi ci lislaam ndax nit mën na dund ba dee du ma sa génne azaka waaw man la génnee gu ma azaka gaa mosuma génne azaka parce que bayuma dencuma alal xam nga kon doo génne asaka yoroo ay juru kër waaw yoo xam ne day mat ñeent fukki gàtt nga door a génne benn bi kon mooy nit mën na dund ba tey di jullit du ma sa génne asaka noonu tam màkka noonu la waaw ñu bëri demuñ màkka waaw nga foog ne dara dañ amul paas rek dëgg la waaw paas yi moo jafe waaw amuñ paas sol nañu ci tam waaw loolu mais pour di ko tontin loolu daal bëri mën-mën la rek waaw ku ko ñaan yàlla nag ba mu may la ku nga dem loolu dara nekku ci waaw duñ ko tontin société ñu ko xewal man ay nit ak may tàggu dem màkk boo leen laaj fu da nga am xaalis mu ne dee suñ société bi dañ tiire man maa gañe waaw dañ tiire ma gañe waaw tey na waaw sinon sax dama naa mais fekkoon société bi moo gën a bien maye ko sax maye ko dara waaw nekku loolu sax ci mën naa ne waaw mën na nekk société bi mën na génn ci kees entreprise bi kenn wala dem déet imam
waaw bien sûr. waaw mën na nekk. man loolu laa jàpp ni même société bu fekkee moom. waaw at bu moom ne ci mu boppam moo yóbbu génne kenn. may waaw ba mu waaw nekk mu yóbbu ñaar. kenn waaw waaye génneel ma génne ñu bokk kii kii yow ban jàngat nga ci am. waaw laajal imam. waaw jërëjëf imaam li mu wax dafa leer nañu. macha allah imaam Moustapha ñu ngi koy ziar bu baax a baax. tabaarakallah macha allah ci xam-xam bu leer bi bu rafet bi. bu set bi tamit. macha allahu taala ndax. lii ki doon woote wax sànq rek. xam nga mag mu yaru la tamit. waaw mag mu yaru la. waaw walaay loolu ñi daan woote di ko wax bari na. ni dal gee kii gi. waaw mag ñu mu ko wax yaru la ndax. ndeysaan. ay ndongal daara nañ te yàgg nañu am rencontré ak ay nit. waaye mag mu yaru la mag mu yaru nag. boo ko gisee rek da ngay defaraat sa toogaay. nga xam ne am na lu la dese yow. macha allah yal na ko yàlla sàmm. alaama amin tabaarakàlla te Allahumma amiin. leeral dënnam. amin xam nga. imaam ni mu ko waxee rek xam nga yàlla bi muy tudd ponk yëpp. mooy juróomi. aj màkka rek moo ci am liman istataa ilayhi sabila. voilà xam nga liman istataa bu yemoon foofu rek. ba pare mu dolliwaat ilayhi sabila. ku ko man benn yoon rek. comme ni mu ko waxee. yéen benn yoon rek la aju lislaam. benn yoon la ko def. kon ku ko man benn yoon rek la kii léegi nag baatu istataa day nekk maddiyan ak maanawiyan. maddiyan mooy ci wàllu jumtukaay yi ngay préparé woo pour dem Makka. ci wàllu am-am. maanawiyan mooy ci wàllu wér gi. ndeysaan. léegi nag loolu la ñu war a njëkk a lijjanti ba pare xam nga li ngeen di wax nii ci wàllu tontine bi. ki nga xamee ni dafay tontine pour dem Makka kooku mënu ko. waaw wax dëgg yàlla mënu ko. voilà am na koo xam dañ ko war a may nañ ko billet sax. mais charte yi war a daje ci moom pour mu dem Makka dajewul ci moom. waxuma maanawiyan de maanaam ci wàllu wér ak yooyu. wér na pileñ mais koñ bi. lañ ko jëndalee billet ba wala lañ ko mayee. daanaka buñ génnee li mu war a fay bor. lay des ci xaalis ba du bari. kooku dem Makka wàcc na ko. beneen mooy may nañ ko billet ba xamal lu mu ko mën a lam. taxi ba muy jël sax pour dem aéroport moo koy fayal boppam. moom bu demee xamal lu mën ci billet bi. mooy ñëw rek yéeg ci avion. bu yegget loxo neen la fa yeggee. kooku dem Makka wàcc na ko dëgg wér. way jur woo xam ne tey daanaka am na problème bu joxee ay doomam ndékki. añ ba moom day génn daaba mooy lu ñu tuddee pas daaba ji ko sibiti pour mën a am lu mu jox ay njabootam añ. am na koo xam ni añ noonu tamit reer ba day dem daaba ji pour mën a am lu mu jox. ay njabootam. waaw mais kooku bu fekkee dañoo xëy ni ko jàpp bii màkk. dem màkk wàcc na ko. mais imam foofu nag bu fekkee jox na la bi est-ce que di nga ñemee bañ a dem wala déet. xam waaw nga yow ñu yëkkati billet jox la nga dëkk ki la ko jox. wax na dëgg li aju ci dem màkk dafa bëri. waaw du billet rek. waaw dafa bëri. mais boo dimul ba borom du ko nangu. non mbir mi du ci xam nga sénégalais ñu ci bëri mënuñu maanaam ndimbal mënuñu ko. waaw mënuñu dimbal. waaw mënuñu dimbal ndax fekk koo xam ni. amaana am na lu bari lu ko dese ci diggante ak ay njabootam. boo ko dee dimbali. 3 millions yooyu. da ngay jël nga jox ko muy liquide. dëgg la wala nga ibbil ko ci projet. dëgg la ñëw ni ko diw. waaw ñëwal nga toog fii. nga daan ci sa doole. say njaboot jàppale la. kooku amaanaa balay yàgg waxuma la moom mu dem Makka de. mais alal jooju moom mën na ci orienté ñeneen ñoo xam ne mën na leen a dimbali ba ñu taxaw bañ dem Makka ñaata ci ay bii Makka dañuy génn te loolu xaalis la de te loolu xaalis la. xaalis bu weex tàll xaalis bu bari la 6 millions la leen wax sax. am naa 3 mais man 6 millions laa dégg sax. léegi dafa yokk. waaw léegi dafa yokk. waaw instant bi yaakaar na dem na ba 5 millions. waaw bu dee comme affaire comme wàllu privé yooyu mooy yegg ba 7 millions. bu dee umra bi passé rek 6 millions la woon wàllu umra ji. ñun kañ la ñu dem. waaw alaakulli yàlla buñ tuddee rek daan dem incha allah. oustaz xam nga. xoolal loolu. maanaam nga gis benn man li ma ci gën a xaw a tuuse tuuti. mooy parfois maire yi dañ koy def. parfois mu jóge tamit ci wàllu état bi. bii boobu lu mat a teey la tuuti. bii état. waaw bii bu mat a teey. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah.
ndeysaan xam naa reçu bi xaw a jafe nga tànte waat rek waa waasil nga ni billet bi jóge ci état billet boobu lu mat a téye la tuuti waaw parce que Maam Ibrahima Niass daan dégg naa daan na wax ni maanaam lu lew dañuy xool cosaan la léegi nag jamono moom moo dem ba tëdde noo xam ne nit ñi dootuñu xool cosaan la mais cosaan la ñuy xool xam nga lan mooy cosaan la mooy maanaam Oustaz Mbaye fan la affaire bi jógee waaye bu jógee ba mu jógee ci Oustaz Mbaye tamit fan la jógee waaw léegi nit ñi dañ waxuma la cosaan li sax dootuñu ko xool moom faf léegi nag dañuy war a càmbar bii bi ki la ko may moom léegi ci état la jógee mais ki la ko may fan la ko jëlee fan la jëlee billet bi est-ce que xaalisu boppam la te buñ nee xaalisu état rek mais imam attention nag waaw yow imam na man jàpp naa ni buñ la xasee ma yow liñ la may dagan na la yow waaw mais ci dagal la bokk ah yow dan la may mais dan man bu la may yow mi nu may yow dagan na yow leew na la mais du ndax fi ne yow boo yëkkati woon 2 millions may yow man 2 millions bi leew na dagal na ci yow waaw dagan na ci man mais xaaral d'accord Oustaz waaw foofu masala boobu lu mat a teey la de dagal na ci yow non man dagan na ci man waaw amaa yow mais masala boobu lu mat a teey la waaw lu mat a teey la xoola buñ ko attee noonu rek dafa am yenn masala yoo xam dafa am ay pièces yu ciy nekk waaw Oustaz Mbaye boo gisee waa ji dajji boutique bii ci koñ bi wala boog comme li xew jamono ji waaw Auchan buñ ñu tellu toj benn waaye jëlee fa ab saaku ceeb ñëw may la ko teew nga xam ni waa ji ci Auchan bi la ko jëlee waaw loolu moom du ma ko jël moom bu fekkee xam naa mais moo tax masala boobu dafa ma taxaw a téye tuuti du yëpp gis naa ko jël moom du yëpp waaw masala boobu dafa ma taxaw a téye tuuti ndax nit mënoo xam ni lii mu la may fu mu ko jëlee mbir maanaam du mbiram moom ba pare par exemple tey ñu mën ko dagal maanaam masala boobu moo tax teey la dafa am ay jàngat yu bari yu ci nekk waaw lu mat a teey la mais tey ci wàllu aj Makka comme tey li nga wax mooy billet yi nga xam ne dañ koy tontine yow dèjà li nga wax Oustaz Mbaye li mu wax rek yow bor lañ la doon bañal ay bor nga yóbbaale ndax li tax tontine mooy ku ne xam ne ni bor la léegi nag lenn mooy d'accord maanaam lenn mooy tax mu mën a dagan mooy Oustaz Mbaye ñun ñi ñëpp dañoo dajaloo ñu ni kat léegi dañuy def ba tollu année temps maanaam dañuy condamné du ñàq nag waaye nag 2022 maanaam 2030 lañ koy dajj buñ ko dajjee 2030 ku nekk dina ci mën a am lu mu demee Màkka ba desal ci diggante bu yàlla dogaleen Oustaz Diop génn na àdduna xaalisam ma nga fa dañuy jël xaalis boobu ñu daal di koy yóbbul ay njabootam yaa ngi dégg mais tontine comme ni muy xewee kii day njëkk a teggi teggi moom maara taal mën naa dem des Màkka waaw walaay yóbbaale ay bor wér wallaahu ko macha allah li imaam tegal foofu sa loxo heure bi jeex na tak xam nga dañuy aljuma bi di ñëw dañuy dellu soit waaw ci xam nga waa ji moom dafa ñëw ñu tàggee ko benn xaritam mun leen munul dee kii munul dee lu tax munul dee dee na nga ni munul dee mu ni lu tax mu ni munul dee ak dee du waa ji deew ndeke da boobu da koo dégg ay millions waa ji deewaale ak moom allahu akbar waaw mu neen deewul munul dee day jug subhanallah wax na dëgg la munul dee waaw munul dee waaw léegi nag loolu daf ñuy day dal kii xam nga ajuma foo am rendez-vous na ko bàyyi kii yóbbu xaalis aju Màkka bi des na ajuma foo am rendez-vous na ko bàyyi wax den ñëw ci aju Màkka ji benn ñu am na ñuy dem dañuy tàggoo di wër ñu leen di jox ay yóbbal waaw loolu tamit ñu war a delloo nganaleen ni ku nit ñi jëlee ak yeneen boo Màkk incha allah bu neex yàlla moom la ñuy dellu si ajuma bi di ñëw parce que heure bi jeex na takk ñoo ngi ci 11h30 minutes presque 2 minutes rek moom desee imam bu ko defee nga tàggatoo kontaan nan nag lool ci ñëpp it vraiment kii bi neex na du dara maay tooñ bëgg mu neex rek moo tax léeg-léeg ma lay xaw a coqutaan boo awee fii léeg-léeg ma bës la imam jërëjëf ñoo ngi lay sant di la gërëm nga tàggatoo sant jullit yi jàkkaarloo nag yow di la seetaan ak ñi la doon bëggee bëgg na lool nag alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla beneen yoon incha allah ndax sant lañ ñu digal ñu def ko ñu ngi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim liggéey lislaam mooy mbir kontaan nañ suma waa kër yi doon laaj noonu kontaan nañ ci seen farlu ci diine ak yeneen dëkkandoor yi nga xam ne dinañ may déglu dina géej nañ fi rawatina tey ma tas ak oustaz imam Diop
tur fàttali ma tur bi. Cheikh Omar. Cheikh Omar déedéet. wala Seydina Alioune Diop. Seydina Alioune Diop. Seydina Alioune Diop. aha waaw wax na fi lu leer a leer a leer. ñu ngi ci kontaan. xam-xamam su leeree rek. day dimbale ki jàngoon. wala ki bëgg a jàng. waaw ñu ngi kontaan. maa ngi kontaan ci sama kër ñëpp dem dugg nañ. waaw sama doom itam dinañ ñu seetaan émission bi dinañ ciy kontaan. ndax bëgg nañ diine. ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. dund ci lislaam nekk ci ñeenti yi. ci yàlla. yonentam. lislaam ak alxuraan. su nekkee am na bu leen di jureemal. mooy lu mel ni tarixe bu bëri ay salaatu. muy tarixe tijaan. ndeysaan. wax naa ne yii laa leen dénk. bi ma ànd ak sama xel. su ma waxee leneen. ca gannaaw ga. ndeysaan dama fàtte rek. ndeysaan. waaw wante yii laa leen dénk. maa ngi ko dénk jullit yëpp. yàlla ak yonentam. lislaam ak alxuraan. ñeenti amul leneen. su nekkee nag topp nga yoonu sufiyanke yi. jëlee wirdu tijaan bi wirdu bu baax la. ndeysaan ndeysaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah macha allah. macha allah. shukran imam yal na yàlla fay yiwu. yal na yàlla doolee guddal fan wi. dëgëral taxawaay bi. nga yàgg noo jàppale. ku baax la ku nangoo partager li mu yor la. macha allah. waaw moom daal jàmbul ëpp. waaw das koy ñaanal daal waaye du doon ko ni sant das koy ñaanal suñu borom dolli koo kàttanal. bu ko defee sëñ Jóob yow it ñoo ngi lay sant yow di la gërëm ci disponible bi it ndax jot yombul wax dëgg yàlla bu naxee rek te yàlla tax. jot yombul ku def dara rek da ngaa bàyyi dara. dëgg la waaw waaye imam yaay faral di wax ni liggéeyal lislaam moom. waaw jar na ko. jar na ko waaw imam moom toujours loolu lay wax. day guddi léeg-léeg dama koy ñëwante ak guddi gi damay xaw a amaale kersa. xam nga man nga téye ko ba minuit moyen. da ngay kii waaye toujours boo waxee moom da lay tënk da lay wax ni la lislaam jar na ko. leer na. waaw te téeméeri dëgg la wax. kon bu ko defee yow waaw sori na. wallaay te lislaam jar na ko. bu ko defee yow ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. nga dugg sant nit ñi tàggatoo. joxu leen rendez-vous ajuma bii di ñëw bu neexee yàlla ci aju Màkka. Oustaz waaw moom daal xaw naa mu ngoog ajuma bii di ñëw yàlla baax na incha allah yàlla baax na waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax di ñaanal télévision bi muy Jama TV. ñaan yàlla subhanahu wa taala fépp fu ñuy dégg télévision bu mag ci réew mi fii. ñu dégg leen fa. waaw te lépp nekk barke. barke mooy lu tàmbalee di dem ba kenn mënatu ko compter. amul barke nag day tàmbale lu kenn mënta compter. di dem ba mujj gi ñu koy compter. kon nag yàlla na ci yàlla roof barke. allahumma amin ci barke alquranul karim. allahumma amin. ndax liggéey bi rafet na macha allah taala. di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax imam suñu papa. imam Moustapha macha allah taala. comme niñ ko waxee rek ci yar geek dal geek teggin gi. macha allah di la sant yow Oustaz Mbaye. macha allah taala di nuyu tamit sama famille. ci jiital sama yaay. macha allah taala. di nuyu soxna si. soxna Absa Diop. macha allah taala. di nuyu tamit sama jigéen di sama mag. sama xarit sopp ma lool ba gëmeewu ma. ndeysaan. waaw muy soxna Ndiaye. Ndiaye Diop. waaw moom amul sax ci man sago. ndeysaan. waaw macha allah di ko ñaanal yàlla taxaw ko te sàmm ko aar ko. nuy Baye Ndiane ak ñëpp rek sama nijaay bi sëy macha allahu taala di nuyu waa Wakaam ñi. tabarakallah daayira Amin bi nga xam ne ñoom laa nekkal fii di wéyal ñoom ci pas-pas. président ba El Hadj Ndoye. tabarakallah di nuyu tamit Harouna. ñoom Papis ak Momar ak gaa yëpp rek. ndeysaan ndeysaan macha allah waa daayira bi yëpp daal ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. présidente ba soxna Aminata Tall. macha allahu taala di ñaan yàlla daayira boobu yàlla na ci yàlla teg loxo. ci barke alquranul karim di nuyu imam Ismaïla Diagne. moom it di suñu xarit tabarakallah bokk ci li ñuy yëngu. waaw moom nga xam ne moo ñuy coiffé fee ñu nekk. di nuyu tamit waa daara ji yëpp. daaray mag ñi. daara yaa mag si daaray mag ñi. di nuyu bu baax a baax di leen nuyu baax ñoom ñëpp rek. macha allah taala yooyu yéen heure nga jàngale sax. waaw moom am nañu cours suba gi am nañu cours ngoon gi. ndeysaan ndeysaan waaw mu ngi noonu incha allah am nañu cours suba gi am nañu cours ngoon gi. di waaj tamit daara vacances bi ñu fay def incha allah taala di ko fàttali wayjur yëpp. ndeysaan. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah waa xam sa diine. damay faral wax Imam Ndaw du ma leen ko présenté yéen na ko gën a xam ñoo bokk émission bi man ak moom saa su ne ñoo fi nekk. suba ak ngoon liggéeyal lislaam rek moo ko ñor. li ma wax nag duñ ko sant du ko gërëm ndax comme ni nga ko waxee damay faral di wax ni kilifa la. gu mat kilifa gu mën a yilifee xam nga loolu yombul. doon kilifa ba pare man ko te nangu koot yombul. ci côté bu nekk nag fànn bu nekk muy kilifa la ci diine
parce que imam rek doy na sëkk grade mooy ambassade l'islam ñaareel bi teen bi muy naane muy kër Seydina Cheikh ñu bokk ko ñun ñëpp mu xaddam la ci macha allah te doon kilifa ci diina doy na sëkk te sànq bi njaboot gi wax sama yaram dafa xaw a kéet doom ju dem bay kiit sama xel dem ci maam Cheikh la mu doon wax Serigne Babacar Sy bam naa Abou Bakrin waaw mais nag noonu la ndax benn nit mos na ko wax Sidi Hadji Malick te ko doon laaj yaag diw ku mag yaag diw ku man ku raw mu ne ko doom yee ñuy àtte waaw doom yee ñuy àtte wax bu am yi de kii la ndeysaan waaye imaam njaboot gi bi nu duggee léegi di seede wax ni yar nga leen ci diine te muy dëgg ñun li doon wax njaboot gi ñu ko gën a xam waaw ajuma bi passé woote ne dugg ci yu bëree bëri même kii laaj sax li muy laaj sawar la waaye moom mën na ko tekkil boppam muy saydaa bi laaj naa ndax dañuy woor ci tabaski gi waaw kilifa la daal goo xam ni yal na la sa borom yàlla subhanahu wa taala doole sàmm gu am sutura gu tabe gu dal gu lewet waaw gu nangoo kii daal waaw bu ko defee imaam yal na la yàlla doolee taxaw Seydina Aliou yow ñoo ngi lay sant loolu di la gërëm di kontaan it wëllëre nga bu baax bu mu waxee fan yàlla boole leen ndeysaan daal jàmm du ëpp waaw moom it noonu la baaxee noonu la baaxee léeg-léeg damay dam may ñëw école mu ne mag bàyyil ma yómale moo may déposé wàcce ma bu buntu école man damay bañ waaye boo wax mu ne ma dee oustaz bul ma xañ yiw moo may indi déposé ma ba école a tourné waat ñibbi waaw temps yëlee ma wax mu invité ñëwal kër ga ma dem kër ga façon teranga bu ne ndeysaan mu baax ci conseil ci njàngale mi di la ubbil kii bu nekk si dans ligne yow it yal na la yàlla doole taxaw di wax ni seen télé la waaw maa ngi koy ñaanal ajuma bi di ñëw moom nan wàcc ci aj gi rek incha allah bu neex yàlla yal na ko yàlla jàpp bu ko defee mbokk yi lépp lu ci jub ci sunu borom la lépp lu judul noonu mata di doomu aadama la ñoo ngi gërëm ku mel ni deesee nag Seyda yaay madame Thiam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam moom ak njabootam di ko ñaanal gudd fan ak wér bu ñu jógee foofu di nuyu ku mel ni Ndiasse Amar moom it papay Abdou Hakim Amar ak papay Khadim Amar waaw ay doomam ñoo ngi fii ci école bi sëñ Ndiasse moom it ku baax la demoon na màkk at yële passé sëñ Ndiasse ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal sunu borom yàlla moo doolee guddal sa fan yokk sa wér di nuyu koo xam ne ñëpp miin na koot kenn la ci ñun muy sëñ Assane Jaxate mi ngi dëkk cité Alaaji Malick moom it di wóllëree di ko baax di koo xam ne mi ngi topp télé bi saa su ne mi ngi ñuy topp sunu kiit di ko bëgg diine ku bëgg alxuraan nag alxuraan rek la bëgg ndeysaan waaw daf daan wax ci kàddoom toujours neen dafay ñeewante jànkat alxuraan waaw fi na alalam jum yor jànkat alxuraan ko moom waaw ku bëgg alxuraan sëñ naa Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara bu ko fee mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje ajuma bi di ñëw insha allah bu neex yàlla in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah